سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin wa ala aalihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtadaa bi hadyihi ila yawmi ddiin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gannaaw bu ñu sante yàlla sunu boroom tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak tàgg bu baax Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala an, ñaan sunu boroom mu taas ñu ci barkeem bi barakati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa te di ko ndokkeel, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér, di nuyu jullit yépp fu ñu mën a nekk. gannaaw loolu mbokk yi ñëwaat nañ ci jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da leen koy defal ci weeru koor. tey jii di fukkeelu fan ak ñaar ci weer wi, kon ñi ngi ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi, di fukki fan yi yërmande, di ñaan suñu borom mu yërëm ñu, jéggal ñu suñuy bakkar barakati Xaadimu Rasuul. ñi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di nuyu bokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ñuy topp ci MKTV wala As-Samadiyya TV, Timis, Lamp Fall télévision ak rajo yi nga xam ne ñooy jokkoo ak ñoom, ak site internet yi nga xam ne dañuy jokkoo ak site internet bii tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu rajo yi ak télévision yépp rek. di leen indil tomb boo xam ne ni ñu leen ko waxe woon démb, dañuy jàngat xasida gu am solo goo xam ne bokk na ci xasida yi nga xam ne am na solo lool te am histoire ci yoon wi, te am barke te bari njariñ. waaye xasida gi nag dafa làmboo tamit ak dëkk bii di Tuuba, muy Matlabul Fawzayni. xam ngeen ne sëriñ bi mu sañcee dëkk bi la taalif xasida googu di xasida ak Matlabul Fawzayni, ngir lépp loo xam ne bëgg na dëkk bi mel ko mu ñaan boroomam mu melal ko noonu, lu mu ci soxla tamit ci wàllu kaaraange lépp mu ñaan ko ci, waaye soxla yi nga xam ne am na ko ci bëgg ku fi dëkk mel noonu it lépp mu daxañ ko ci biir xasida googu. kon dafay mel ne suñuy waxtaane xasida gi ñi ngi waxtaane Tuuba, ñi ngi waxtaane it ku dëkk Tuuba nu mu war a mel, waaye nan nga ko war a warmaale. kan moo war a def waxtaan wi am na solo, ndax mbir mu nekk it jox ko ko xam te man ko daf ci am solo. muy sëriñ Mamor Mbakke moom sëriñ Amdi Gaawaan, moom sëriñ Seex Astawaalo, moom Mamor Jaara. kon jàpp naa ne suñ ko tuddee askanam danañ xam ne fii la bokk te war naa waxtaane tomb. waaye tamit di sëpp sëriñ Bousso bi tamit ci wet. waaye loolu rek du doy ci ñun ñuy tànn kuy di war a def waxtaan fii. duñ ko tànnee ci ci wet googu rek, waaye dañ koy tànn ci koo xam ne góorgóorlu na ci am njàng ba xam
ba mu jooxe ko nu raw ni mu ko jooxe kon sëriñ Mamoor Mbàkke Amdi moomu moo war a def waxtaan wi war ñu koo tënkal nag ci ñetti tomb. bi njëkk danañu waxtaanal ci Tuubaa ci boppam maanaam jëmmi dëkk bi ci boppam fi ko sëriñ bi tegoon ak dëkk bi nit ñi war nañoo xam dëgg dëkk bi rawatina ñun ñu fi dëkk. su noppee nag danañu gaaral xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Matlabul Fawzayni danañu ko gaaral waaye su noppee nag dana waxtaan tamit ci tomb mujj bi muy ñi nga xam ne ñooy waa Touba ñun ñu dëkkee Touba nan la ñu war a mel ak yan comportement la ñu war a am waaye loolu lépp tamit nag dafa fekk na mi ngi koy tibbe ci biir xasida gii di Matlabul Fawzayni kon jàpp naa ne ñetti tomb yooyu la ñu war a waxtaanal kon dañuy njëkkante ak waxtu yi jox ko ndax waxtaan bi ñuy xaar ci moom am na solo su ko defee mu tubb ci waxtaan yi sëñ Mamoor bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di leen siyaare bu baax ci weeru màgg bi ñu nekk muy weeru koor ci barab bu màgg bi ñu nekk muy néegu suñu borom subhanahu wa taala waaye di jumaay Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nuyoo boobu ak siyaare bi ñu koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal lool mu yàgg fi ci ànd ak wér ba mboolem naa li mu am ngir liggéeyal ko sëriñ bi mu def ci lu kawe njortam di siyaare bu baax waa daairatu muxaddamatul xidma ki nga xam ne ñoom la sëriñ bi féetale fii ñuy taxaw barab bi te di ci def seen kem kattan ci njiitul suñu sëriñ suñu nijaay di sëriñ Afia ak mboolem ñi nga xam ne rek ko àndal di sant bu baax sëriñ Abdou Lahad ci ni mu tàmbulee waxtaan wi bari na ci yoo xam ne waroon naa ko wax jàpp naa ne sax ni mu ko ubbee rek dinaa mën a doy loolu ngir njëkkante ak waxtu wi di ne tomb bu am solo la ñoo ngi sant bu baax daayira bi ci bii ak yi ko jiitoog yi ciy topp yépp rek ngir jamono ju ne tomb yi ñu tànn ñi ngi koy xool mu doon yooyu war naa mën a jural njaboot gi jariñ bu baax a baax mag ñi mën cee fàttalikoo ndaw ñi mën cee jànge thème bi sëriñ Abdou Lahad wax muy xasiid ak Matlabul Fawzayni moom la ñuy gaaral rek gaaral gu gàtt xam naa ne sax moom ci njëlbeen dina baax moo wax ne ñëwuma fi ngir wax lu kenn xamut ci xasida gi loolu moom képp koo xam ne da ngaa ñëwoon ngir dégg loo xamut yaakaar naa ne ngir gañe waxtu wi mën ngaa dellu rek bala laa dog di fekk àll ñëwuma fi ngir wax lu kenn xamutoon damay ñëw rek ngir wax li ma baaxoo dégg fii rek ñu di ko wax loolu rek laa ñëw ngir wax siwaat ko ci waxtaan wi ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee mën nañ koo def ci ñetti tomb yooyu bu njëkk bi mooy Matlabul Fawzayni am na ñaari wàll yu bokkut am na li ñuy wax jaane fikri bi mooy xalaat wala yi sëriñ bi dëxëñ ci biir mu doon yoo xam ne dañu ko war a jëmmal loolu ak wet la ci xasida gi donte am na geneen wet goo xam ne li ñu koy waxtaane bariwut muy jaanib ruuxaani bi wala irfaani gi googi diggu xóot goo xam ne mel na ne suñu mag ñi sax wet googu lañ gënoon a bàyyi xel ci xasida gi ñoom waaye wet gu njëkk gi xëy na ni ñu bindee thème bi ci laay gën a jooyal waxtaanu jëm te mooy yi ci sëriñ bi def ci biir xasida gi ba noppi bu waxtu yi desee lu ci xaj rek ñu xajal ko ci loolu nag mëne su ko waxtaanee te waxuñu Tuubaa gi nga xam ne fi la sëriñ bi bindee xasida gi moo tax tomb mu njëkk bi ñu bëgg cee waxtaanee Tuubaa rek ak sanc gi ak wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi moom la ko joxoon ak jubluwaay yi mu ci amoon bi mu fiy ñëw su ko defee ñaareelu tomb bi ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee ñu gaaral ci xasida gi gaaral ko gaaw rek ci ñetteel bi nag ñu juqi ci biir xasida gi yoo xam ne sëriñ bi junj na ko ci wax nu mu bëgg dëkk bi mel ko ak ñi ne ci dëkk bi it nu mu bëgg ñu mel ko kon ci tomb bu njëkk bi te mooy Tuubaa ñu waxtaane ko dana am solo bala ñoo dugg ci xasida gi ndax dina tax ñu xam dayoo bi xasida gi am dëgg-dëgg Tuubaa ñaareelu dëkk bi sëriñ bi sanc ko ci atum li ñu gën a miin muy atum 1306 muy Washington di 1888 bi mu ko sancee it Touba di dëkk bi waaye ak kër gu nekkoon ci biir dëkk bi muy fii ñu nekk tey muy fii jumaa ji ne di kër goo xam ne wax nañ ñu guddee woon na juróom-ñeent fukki mètre yaatoo juróom-benn fukk
muy kër gi nga xam ne fi la sëriñ bi féete woon. waaye amoon na fi geneen kër gu mu tuddee Daarul Xuddus nga xam ne fa la daan defee ay xalwaak yu demee ni ki noonu donte am na ñu fa nekkoon sax ci njaboot gi. ak daarul rahman muy fii kër sëriñ Chouaïb bu nekkoon daan na fa dalal ñu bari ci ay gan waawaate na lu mel ne borom xam-xam yi daan jóge gànnaar ak yooyu. ak daarul minan gi nga xam ne it daana fa nekk guddi neneen di def ay jaamu yàlla ak di fa dalal ci yenn ci kilifa yi nga xam ne daan nañ fi ñëw di ko seetsi. loolu lépp boo ko boolee nag ci biir bu ñu waxee Touba mooy dëkk boobu noonu. ñu gis ne kon bi mu ko sañcee muy dëkk bi am fi kër yooyu muy Touba daaru salaam daarul astaghfirullah Touba daarul Xuddus daarul rahman ak daarul minan. xasida gi it mu bind ko tuddee ko Matlabul Fawzayni nga gis ne tur yooyu yëpp sëriñ bi da koy yum tànnale doon xëy na moom askan wi mu bokkoon li ñu baaxoo woon mooy rek dëkk bu ñu sanc ñu delloo ko ci seeni askan wala ci seeni sant bari na lool ci biir Sénégal ay dëkk yoo xam ne Mbàkke la tàmbalee Mbàkke Sañanka Mbàkke Bawol gi mu gënee àdduna moom Mbàkke Kajoor gi mu wootee yoon wi yooyu yëpp mënoon naa def noonu rek bi mu sancee te loolu it dara nekku ci waaye bi mu ñëwee xëy na gisun wuute bi mu am tax na ba faaw du mën a jaar ci yoon wi ñëpp jaar mu jël lépp delloo ko ca cosaan la mooy ci suñu borom subhanahu wa taala dëkk bi mu njëkk a sanc mu tuddee ko Daaru Salaam muy kër suñu borom muy kërug jàmm muy aljana waaye dëkk bi ci toppit di Tuubaa gi di garab gu nekk ci biir aljana muy wéy Daarul Xuddus Daarul Mannaan Daarul Rahmaan ak yooyu. sëriñ bi boo delloo ci tur yi muy tànn ci ay dëkkam wala ci ay téere yi muy taalif li ci ëpp dana am ñett yoo ciy seetlu lu njëkk li mooy wetu diine gi ak wetu ruuxaani gi da ko ci yitteel lool booy xool ci dëkk yi gis nga Daaru Salaam Tuubaa Daarul Xuddus ak yu ni mel sooy xool ci mbind yi da ngay gis moom it anam gu mel noonu rek la ciy waxee lu mel ne Jaalibatul Maraaxib lu mel ne Masaalikul Jinaan muy yoon yi nga xam ne moo jëm aljana lu mel ne Jazbul Xuluub li ñoddi xol yi jëmee ko ci suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne umpalewul dara yooyu yëpp tur wi connotation bi rek da nga ci xamee sëñ bi am na lu mu bëgg a def ci bopp yi ci tur yi rek tur yi ni mu koy tànnee waaye beneen anam it dana feeñ ci tur yi muy tànn mooy wàllu jikko ni mu koy yittewoo rawatina ci téere yi muy taalif da ngay gis lu mel ne al abraar xisnul abraar lu mel ne al mutadarriin tuhfatul mutadarriin ak yu demee ni ki noonu yoo xam ne sëñ bi saa buy tànn da ngay gis ne wàllu jikko yitteel na ko lool ci biir mbind mi al muhtadin kanzul muhtadin ni ki noonu it ni mu yittewoo jikko yi dana yittewoo wane ne gisin bi mu am ci àdduna mooy ab jumtuwaay la bu nit ki di jaar ngir defar ci ëllëgam moo tax lu indi texeeg àdduna ak àllaaxira da koy yitteel lool ci yi muy wax lu mel ne Matlabul Fawzayni gii ñuy wax muy li ñuy sàkkoo wala sàkku texeeg ñaari texe yi muy texeeg àdduna ak àllaaxira lu mel ne Nuuru Daarayni xijaabu Daarayni bëri na lu sëñ bi di wax ci yooyu lu mu koy wax ba ci sax gis ngeen bind yi lu mu ay maraaxib ak yooyu fil xaali wal maali lu mu bëree lu mu ko ciy wax nga xam ne rek moom gisin wi daa wute lool ak ñi ko jiitu woon ci ahlu tasawuf ci jublu rek ëllëg bàyyi àdduna ji ba mu ëpp moo tax ngeen di gis lu mel ne jaawaatu lu mel noonu rek la ci wax axasu min duniyaahu zaadi lil jinaan mooy àdduna bi da koy def jumtuwaay boo xam ne rek wala waruwaay boo xam ne da ci war a jaar ngir jël yóbbal bu mu yóbbaale ëllëg loolu kon moo ko indi woon fii ci dëkk bi di Touba bi mu ko sancee it lenn képp moo taxoon mu sanc ko mooy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala moo tax téeram boobu mu bind tuddee ko ad-du'aa'ul kabiir donte ginnaaw bi yeesalaat na ko am na ñu jàpp na sax Hisnul Abraar la bi mu koy bind muy rek du'aa'ul kabiir gi laa bëgg a wax ca biir xam nga junñu na ci loolu suñu borom allahumma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii suñu borom yow kat yaa ma wommat ba indi ma ci suuf si nga xam ne subhaanallah yaa ma wommat ba indi ma ci suuf si nga xam ne yow yaa ma ko tànnal ixtartaha lii ne ko bi ma fi ñëwee def naa fi ñaari kër yoo xam ne lenn képp a tax ma def ko fi mooy jaamu la ngeen gi jaamu li abadu ko fihima bil imaani wal islaami wal ihsaani ne ko nag kon li ma lay ñaan rek mooy nga xam ne ñoom tuddee naa leen daaru salaam wa tuuba sammaytuhuma daaru salaami wa tuuba tabarrukan bihima maa ngi leen tuddee daaru salaam ak tuuba li ma ci jublu nag di ko barkeeloo ci seen turandoo ya ndax daaru salaam mooy aljana tuuba mooy garab gu nekk ci biir aljana mu ne ko li ma ci jublu nag mooy di ko barkeeloo ci seen turandoo yooyu kon maa ngi lay ñaan fajaalhuma bi fadlika wa bi jaahi rasulillahi wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu alayhi wa sallam saalimatayni ghaanimatayni maa ngi lay ñaan nga def fi ñaar yooyu muy al ghunmu wa salaama wala boog as salaamat wal ghunmu nañu am jàmm nañu am xéewal tamit kon leeral na ne dëkk bi loolu rek moo ko fi indi woon te mooy ñëw ngir jaamu suñu borom subhaanahu wa taala
loolu sax gis ngeen ci biir xasida gi bi mu ñëwee ba sanc ko rek bi muy juñ suñu borom fa xumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka fa xumtu ne ko nag fa xumtu majzuban ilayka jug naa nga ñoddi ma jëmee si ma ci sa bopp minka tey ci yow laa jóge woon bika teyit ci sa ndimbal rek laay jaaree ñëw muy laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bika alayka teyit ci yow rek laay wakkilu muy tawakkaltu ala allah wa raditu anka ne ko te nag loolu maa ngi la ciy gërëm te lu ci topp rek gërëm naa ci li war a ñëw lépp mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka summa ilayka laa ilaa siwaaka summa ilayka laa ilaa siwaaka xad sirtu lamma lam ajid sharwaaka bi ma xoolee ba gis ne yow rek yaa fi nekk nag banaa lépp lu dul yow te jublu la ndax xam ngeen sëñ bi ci dundam bi mu ñëwee Touba loolu ci beneen étape bu bees la duggaat moom sëriñ bi soppi ni mu doon jàppee mbir yi soppi ni mu taxawaayam soppi doxalinam loolu kon danañ ci xamee rek jubluwaay bi nga xam ne sëriñ bi moom la amoon bi muy dugg si bi muy sañc sa dëkk bi xéewal yooyu nga xam ne suñu borom baaxee nag ko nag ci jot gi mu jot ci dëkk bi ndax xam ngeen sëñ Modou Khari Bousso maami sëñ Abdou Lahad mi am na jotaay bu mu séq ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te sëñ bi doon ko ci nettali ay nettali yu bari am na bu mu ko ca wax ne ko tuubaakat li tax ma bëgg ko bëggin wu kawe wii nii li ko waral mooy suñ borom dafa dajale woon xejjam yépp wan leen tawféex ji ci dëkk bi ji ci barab bi ñëpp bëgg ko bi ko ñëpp bëggee ku ne bëgg ko suñ borom ne leen léegi ginnaaw demee na noonu da ngeen di bàyyi suuf si mu tànnal boppam nee na suuf si tànn ma man sëñ bi nee na looloo tax bëggeel gu foor googu am suñu diggante man ak dëkk bi looloo ko waral xam ngeen jamono ji mu nekkee njaareem am na jamono joo xam ne sax ndox mi muy jëfandikoo sax fii lañ koy rootee te ba ñuy àgg njaareem du laal suuf ba ni mu xëyee ne suñu borom xamal na ko ne ko li mu ko defal ci ndoxum Tuubaa defal na ko ci teen boobu nekkoon ci biir kër gi kon loolu di wane fonkeel gi mu fonkoon dëkk bi moom sëriñ bi loolu nag moo tax ba bi mu fi ñëwee mu jàpp ne xéewal gi mu doon wut yëpp jot na ci fa juttal yow ma bi xayri mi na ni waxuttani ila qatifaa is sunani jox nga ma xéewal yi gën a mag tey doomal nga ma ba fii nga xam ne dinaa fi mën a jaamoo yàlla ngën gi jaamu kon sëñ bi li ko indi woon fii rek mooy barab bu mu jaamoo yàlla waaye barab boo xam ne dafiy mën a jëmmal li nga xam ne moom la indi woon ndax sëñ Tuubaa bi muy doog a ñëw radiyallaahu anhu barab bu mel ne Tuubaa mënu ko woon a ñàkk moo tax wër na ko lu mat juróomi at ba juróom-benn yoo xam ne bi mu wootee ba ni muy agsee Tuubaa barab bu mel noonu lay wut barab boo xam ne dina fi mën a nekk mook jaboot gi nga xam ne ñoo ko wuy si ci woote bi mu woote ngir mu ànd ak ñoom ci yoonu siraatal mustaqim ak yoon wi nga xam ne moom la indi mënutoon a ñàkk lu mel noonu it ndax bi ci njëkk mooy moom dafa ñëwoon ngir yeesal diine ak wommat mbooloo mu bari ci yoon woowu nga xam ne mooy yoon wi mu sóobu woon loolu benn la ñaareel bi it yoonu tarbiya wi mu indi woon du woon luñ miin ci fi mu ne te li doomu aadama baaxoo mooy saa bu gisee lu bees ci fi mu ne loolu choc danay faral di am ci diggante ñi ci bokk ak ñi ci bokkut kon mënutoon a ñàkk barab bu mel noonu loolu moo tax yoon wi donte Mbàkke Kajoor gi waajuram sancoon fa la ko wootee waaye diir bu gàtt la fa ne gis ne jaxasoo bi munta ànd ak li mu bëgg moom ci tarbiya dëgg-dëgg mu ànd ak mbooloo mu néew moom àndaloon ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la feeñe jamono diggante bu gàtt la fa nekk it xam ne rek jaxasoo bi bari na te bëgg lu wéet gi mu bëgg mënagu ko am donte foofa nekk na fa ci ñetti barab yu bokkut waaye fu mu nekk rek xam naa mel ne rek li mu bëgg dëgg amagu ko mu jox sëñ bu soobee këram gi mu amoon ci Mbàkke dem sanc Daaru Salaam ba ni mu fa nekkee ab diir it mel na ne loolu ba léegi topp ko mu jox ko maam Cheikh Anta rakkam ñëw sanc ci Tuubaa gi ginnaaw bi nga xamee ne wër na ko ba gis ko ba keroog bi mu ko gisee nag bi ko mag ñi ko njëkk a gis bi ñu ko fekkee fii mu xamal leen ne leen li mu doon wër lépp nag jot na ci bis gi tey ne nañ ko defal fii kër ci lañ daal di dem Daaru Salaam indi ay bagage xam ngeen jël na ay nangami weer laata njaboot gi di doog a ñëw di sanc si fii kon loolu mooy historique bu tënku rek ci fi sëriñ bi jaar ba sanc dëkk bi ak li taxoon mu sanc ko te mooy mënu ko woon a ñàkk a sanc ndax soxla woon na barab boo xam ne dina fa wéet ak ñi nga xam ne ñoo ko wuy si ci woote bi ngir mu mën leen a tarbiya def ci ñoom jikko yi nga xam ne moom la bëggoon dëkk boobu nag bi mu ko sancee dafa mel ne ni mu ko bëggee moom sëriñ bi dafa bind ak xasida goo xam ne mooy xasida gii ñu war a waxtaane muy Matlabul Fawzayni te mooy ñaareelu tomb bii nga xam ne moom laa war a tàmbali nii Matlabul Fawzayni di xasida goo xam ne sëñ bi nee na ñaar la ci def mooy addu'a wa shukr maanaam da ciy sant suñ borom ci xéewal yi mu ko jot a defal ngir mu dolli ko di ko ci ñaan ci yeneen yu mu bëgg mu dollil ko ci xasida gi nag sëñ bi day mel ne li mu bëgg dëkk bi mel ko li mu bëgg mu am fi li mu bëgg waa dëkk bi ci ay jikko loolu la dëxëñ ci biir xasida gi teewul nag xitaab bi discours bi li ci sëñ bi bind dafay xawma jagoon naa laay wax wala maanaam dafa doon loo xam ne day am ñaari wàll maanaam bu jugee ci sëñ bi subhaanahu wa taala loolu ay ñaan la
am ay ñaan la yu muy sàkku ay talab la waaye su jógee ci sëriñ bi jëm ci njaboot gi nag loolu ay ndigal la yu mu leen di digal ngir ñu góorgóorlu ci ñoom seen kem kàttan ba jëmmal bëgg-bëgg yooyu moom la am ci dëkk bi. kon ñaareelu tomb bi mooy ak gaaral gu gaaw rek ci xasida gi di Matlabul Fawzayni. xam ngeen tur wi ñi ngi ko tuddee Matlabul Fawzayni muy sàkku ñaari texe yi muy texe àdduna ak alaaxira muy masdar mimi donte xëy na mënoon naa nekk zarf waaye fii moom masdar mimi lay gën a lëng. waaye tur wi ko sëriñ bi tuddee xam ngeen sëriñ bi ci manhaj wala méthode bi nga xam ne moom lay ëpp fu muy jaar di ci tuddee xasida yi léeg-léeg mu am xasida yoo xam ne tur wi da koy def ci biir bayit yi. ci misaal lu mel ne jaalibatal maraaxib samaytuha jaalibatal maraaxib fi ajilin kan ajilin li raaxib da ko dugal ci biir. léeg-léeg mu am tur yoo xam ne da koy ber doo ko ci biir xasida waaye tur la bu muy ber noonu rek lu mel ne Matlabul Fawzayni mën na ci bokk lu mel ne xëy na Jazbul Xuluub ak yu mel noonu. am na it yoo xam ne sax du leen wutal tur da leen di rek léeg-léeg mag ñi nag ñoom xool ci liñ ko tënkee wala yooyu ñu wutal ko di ko woowee noonu. lu mel ne tey xasida gi ñuy wax jawartu donte jaawartu lañu war di wax lu mel ne loolu dañoo delloo rek ca lañ ko tënkee muy jaawartullah bi kitaabihi ilaa duxulee jannata. kon sëriñ bi tuddee ko Matlabul Fawzayni jubluwaay bi waxoon naa ko sànq mooy sant suñ borom ci xew li mu ko defal di ko ñaan yeneen yu mu bëgg mu dolli ko taalibe yi nag ñoom war koo déggee ay digal yu leen sëriñ bi jox. kañ la ko taalif bi mu sañcee Touba ba noppi la ko taalif fii ci Touba la ko taalifee wax nañ ne sax fii ci kër sëriñ Saalix radiyallahu anhu ci biir foofu la ko taalifee barab ba sax garab gaa nga fa woon barab ba léegi keesu Matlabul Fawzayni lañ koy woowee muy fii ci kër sëriñ Saalix kon soriwuñu dara fi ko sëriñ bi taalifee kon fi sëriñ bi taalifee xasida gi soriwuñu dara. xasida gi it ci baxru rajaz la ko sëriñ bi bind li mu bayit di ci nekk it mën na ñaar téeméeri bayit ak fanweer ak juróom-benn ñaar téeméeri bayit ak fanweer ak juróom-benn moo ne ci biir xasida gi tolloog li mu kun fayakun loolu xam naa ñoom sëñ Isaa ñoom ñooy gën a xam yooyu. bu dee tënku xasida gi it ne ko sëñ bi tabaxe ni mu ko bindee mooy dafa def genn tarjumaan ci njëlbeen gi teg ci bayit di mu ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-benn yi defaat geneen tarjumaan ci mujj gi. xam ngeen sëñ bi it ci tarjumaan yooyu li ñuy woowee tarjumaan ñun loolu am na nu mu ko baaxoo def ci xasida yi léeg-léeg nga gis xasida goo xam ne du am tarjumaan ci njëlbeen gi du ko am ci mujj gi. léeg-léeg nga gis goo xam ne ci njëlbeen gi dong lay def tarjumaan mujj ga du ko am léeg-léeg mu am joo xam ne ca mujj ga la koy def waaye du ko def ci njëlbeen gi léeg-léegi mu am goo xam ne da koy def ci njëlbeen gi def ko ci mujj gi. damay tënk nii rek ne kon bu ci ne danaa ci mën a joxe misaal Matlabul Fawzayni nag am na genn ci njëlbeen gi am na genn ci mujj gi moo tax gu njëkk gi da koo tàmbale rek ni mu baaxoo tàmbale mustu ci seytaane wax bismillaahi rahmaani rahiim indi ay ñaan yu ñu xam ci sunna yoo xam ne ay muslaay la ak yenn ci ay ayaat quraaniya ay ñaan yoo xam ne bokk na ci sax yi ci gën a bari yooyu Seydina Ibrahim alayhi salaam doom wax bi muy sañ ci Makka yooyu la ci indi yenn yi sax dañ koy baamu indi suratul Qadr indi suratu Quraysh lu ci nekk ñu di ko baamu bi mu noppee nag mu indi fukki aaya ak benn yoo xam ne mooy yooyu moo waxoon nga xam ne yi ci ëpp ci ñaani Seydina Ibrahima yooyu la bi mu noppee nag mu ne suñu borom yow kat wax nga te loo wax dëgg la te it loo digg di nga ko def yaa ne nag ñaan leen ma woo leen ma wuyu leen yaa ne it su ngeen ma santee dinaa leen dolli kon maa ngi lay ñaan te di la sant ci xasida gi tey ñaan mboolem lu ma ci wax nga nangul ma ko bi mu demee ba ca mujj ga it bi mu indee xasida gi ba mu jeex mu ne ko suñu borom yow kat yaa waxoon te lépp loo wax di nga ko def te loo diggee it loo wax dëgg la te loo diggee di nga ko def kon nag yaa waxoon ne man jege naa ko ma woo dinaa ko wuyu kon woo naa la fii maa ngi lay ñaan nga wuyu ma ci xasida gi li ma la ci wax loo diggee di nga ko def kon maa ngi lay ñaan mboolem lu ma la ñaan ci xasida gi nga may ma ko mboolem lu ma la ñaan ci nga musal ma ci xasida gi nga musal ma ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee mu indi fukki bayit ak juróom yoo xam ne bu ci ne rabbana la tàmbalee wala rabbi di ay ñaan yoo xam ne Seydina Ibrahima ak yeneen yonent yi fi jaaroon ñaan yu ñu doon ñaan seen borom mu jël yooyu barkeelu ca ne ko nag maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne da nga ñu ciy teqale seetaan ak lu ànd ak moom ba faaw taxaliñu ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ñu ci biiram ba faaw te may ñu mujj ko rafet daal di koy tëj kon noonu la sëriñ bi tënkee xasida gi fonk na loolu Tuubaa fës na loolu ci biir xasida gi bëri na it ay tur yu mu ko ci woowee boo demee ci biir xasida gi am na fukki tur yu bokkut yoo xam ne bu ci ne sëñ bi dana ko woowee dëkk maanaam du ko woowee Tuubaa rek Tuubaa sax yaakaar naa benn yoon rek la root ci xasida gi muy wajal ilaahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad yi ci des yëpp yeneen tur la koy woowee dina ko woowee alxarim xima albina binaiya maskani almaskan daari
albalad yooyu yëpp dina ko woowe bi ma koy xool mën na fanweeri yoon ak juróom-ñaar yoo xam ne woowee na ko ci ay tur yooyu noonu xeet yooyu ci biir xasida gi am na it ay tomb yu wuute yoo xam ne sëñ bi tudd na ko ci biir xasida gi bi may xool rek li mu yoon yi mu ci tudd suñu borom subhaanahu wa taala di ko ci woo nga xam ne da ko ci woo ci tur yaa nangam yooyu mat na téeméer yoon ak fanweer ak ñeent yoo xam ne woo na ko suñu borom ci turam wàllu xam-xam sëñ bi yittewoo na ko lool ci biir dëkk bi ci anam gu leer ñaan na ko ci ñaar fukki yoon yu bokkut yoo xam ne ci ay barab yu bokkut yoo xam ne xam-xam la ci ñaan ci biir dëkk bi xam-xam boobu sëñ bi wax it lim ci jublu mooy ñu jëfee ko moo tax jëfe gi moo gën a fés jëfe gi ci biir xasida gi sëñ bi tudd na ko ci juróom-ñaar fukki barab ak juróom-ñeent yu bokkut yoo xam ne gu ci ne ci jëfe xam-xam la ciy ñaan maanaam jëfe xam-xam mooy jaamu yàlla laa bëgg a wax jaamu yàlla lu mat juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñeent teewut lim fonk sunna tax ba fonk diine mu beraat sunna di ñaan ñuy roy sunna ñuy jëfee sunna lu mat fukki yoon yu bokkut ci biir xasida gi ba tey yooyu yépp nag li ci jullit bi di jëlee mooy ay jikko yu rafet moo tax jikko yi sëriñ bi tudd na ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon yu bokkut ci ay jikko yu bokkut moom maandu ragal yàlla am yërmande tabe ak yu ni mel ci juróom-ñaar fukki yoon yu bokkut ñaan na ay yoon it jàmm am ci biir dëkk bi jàmm am fi ak dal am fi ci juróom-ñeenti barab yu bokkut ne ko noonu wér-gu-yaram juróom-ñaari yoon yu bokkut lu jëm ci wàllu koom fukki yoon ak ñaar ak nag yeneen yoo xam ne dama mujj rek ne naa bàyyi ndax bëgguma woon mu génne ma ci li ma tax a jóg dëgg-dëgg kon juróom-ñett yooyu moom laa ci doon fesal rek des na yeneen ñeent yoo xam ne dama ko mujj bàyyi noonu yaakaar naa juróom-ñett yooyu nag xam naa gën cee yaatal sax dina xaw a xat waaye ci juróom yu njëkk yi dinaa ci mën a taxaw te mooy doon ñetteelu tomb bi muy Touba ak waa Touba ni sëriñ bi bëgg ñu mel te lépp di jóge ci biir xasida gi loolu kon mën nañ cee jël juróomi tomb yu bokkut bu njëkk bi mooy lu jëm ci wàllu kaaraange ci biir dëkk bi ñaareel bi lu jëm ci wàllu ay xéewal maanaam am koom yooyu liñ koy doyee ñetteel bi mooy lu jëm ci wàllu xam-xam ñeenteel bi lu jëm ci wàllu jaamu yàlla ndax xam-xamit jëfee ko lañ koy doyee juróomeel bi mooy jëfe xam-xam li muy jural jullit bi te mooy ay jikkoy rafet kon mooy jikkoy rafet juróom yooyu li ci sëñ bi tudd te ne bëgg na mu dëkk bi am ko dëkk bi ñëwaguma ci waa dëkk bi bu njëkk bi di wàllu sécurité mën nañ ko woowee noonu loolu am na ay anam yu wuute yuñ ci mën a waxtaane sécurité ci wàllu barab bi sécurité ci wàllu ba ci li ñuy jëfandikoo waaye sécurité ci seen wàllu pas-pas maanaam lu leen sàmmal seen pas-pas ba dara du ko kooj dara du ko rax loolu it sëriñ bi ñaan na ko ay yoon ci biir xasida gi bu dee lu jëm ci kaaraange nii rek ci barab bi ci juróom-ñeenti barab yu bokkut sëriñ bi mi ngi ko ci tudd am na foo xam ne mi ngi ñaan suñu borom mu aaral ko dëkk bi ci mbooleem xeeti ay ak mbooleem xeeti lu ñu war a muslu rek te loolu nag ma ko gaalanteel ba faw wañal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina ne ko maa ngi lay ñaan kat suñu dëkk bi nga aaral ma ko def ko muy fu wóor muy fu sàmm te loolu nga féetewal ma ko bayit wii sëñ Isaa Géey mii moo ma njëkk a leeral ne Cheikh Sidi Muxtaar mu Cheikh Sidi Mouhamad moom Cheikh Sidi al Kabir moo wax bayit yi ci ay bayit yu mu def Cheikh Sidi Mouhamad mooy bàyyi Cheikh Sidi Baba sëñ Isaa Géey mii moo ma njëkk a leeral loolu ci walla ko njëkk a déggee waaye ni mu ñaanee loolu it ñaan na suñu borom dëkk bi ne ko mbooleem kàccoor yi ak ñi nga xam ne xawma ay woyu la ñu doon wala ay sàmba booy daal ñooñu ñëpp suñu borom musal ci dëkk bi wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala al ahli bi maa in jaari ne ko maa ngi lay ñaan sama dëkk bi nga musal ko ci mbooleem ñi nga xam ne ay kàccoor lañ ak ñi nga xam ne ay yàqkat lañ bayit wi it wax nañ ne moo jiitu sax xasida gi moom far ndax nee nañ am na bis bi sëñ bi doog a sañ ci dëkk bi ñenn ci mbokki taalibe ñu demoon di wuti ndox ndax boobu dëkk bi manqué woon na ndox loolu fii ci boori mbal bu ñu fay wuti ndox xëy na am na ñu ñu fa fekk ci ay sàmm ñooñu yaataluñ leen ci ndox mi dàq leen génne leen ay ngànnaay biñ ñëwee ci sëriñ bi wax ko ci la sëriñ bi wax bayit wi wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala al ahli bi maa ngi jaari te ne nañ booba defagul xasida gi waaye it ba léegi ci wàllu kaaraange ñaan na suñ borom ne ko sa mbalaanum kiiraay moom mu nga xam ne kooku muur mu mucc maa ngi lay ñaan nga muural ma ko sàngal ma ci dëkk bi ak mboolem ku ne ci biir dëkk bi
wadrib suradiqaati xifzika ala daari wa ma fiha jamian musjala. maa ngi lay ñaan dëkk bi ak mboolem ko fi ne nga sàng leen sa mbalaanum kiiraay moom nga xam ne koo ko sàng rek mu mucc. waaye ba ci xeeti mala yi sax muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu musal dëkk bi ci seen ay wax mi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli zi naabin wa zufrin kulla xiin bi ka aqattu ya ilahi alxasada wa xayatan wa aqraban wa aswada. ne ko kat maa ngi lay ñaan nga aar dëkk bi musal ko sax ci lépp loo xam ne rek ci gàttal lépp luy fette baa muy màtte baa muy fàdde yooyu yépp nga musal ma ko ci. ba tudd ko sax ne ko gaynde yi sax lugg na leen wala jat na leen doxal na seen diggante ak ñoom. loolu moom fii sëñ bi doon bindee xasida gi rek feeñ na ci, ndax fii di ko sëriñ Saalix mu ko doon bindee wax nañ ne gaynde dàq na fi ak njaay àll ba mu ñëw njaay àll gi làqatu ci ginnaaw sëriñ bi ci fi mu taalifee xasida gi gaynde gi dëpp. wax nañ ne sëñ Saalix doon na nettali ne gaynde gi xel bi mu doon dawee bi mu ñëw ba jub sëñ bi ni mu freiné poussière bi dafa jug ba laal sëñ bi sax ndax taxaw bu am doole bi mu taxawee. te loolu fi sëñ bi doon bindee xasida gi te it lu ko jiitu sax lu jiitu lii ci ñeenti at wala yooyu defoon na ko ca Mbàkke Bawol ci ba muy taalif Masaalikul Jinaan ci loo xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali boppam moom it ne moo ko fekkee. moo tax bi mu fi jógee ginnaaw bi yëpp tubaab yi jël ko di ko boole gaynde da ngay xam ne rek gisuñu ko xam bu ñu gisoon ko xam danañ ko boole leneen lu dul gaynde moom, ndax gaynde juboon na ko ba tàyyi dëpp te def ko dara. moo tax keroog bi ñu ko boole gaynde gi it gis nga sutura si ko ci suñu borom defal sëñ bi nettali na ko sëñ Moodu Xari ne bi mu jubee gaynde gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne Ahmadu taxawal maa lay jiitu. nee na diggante boobu ki ma doon yóbbu dane ma xanaa da ngaa ragal gaynde gi moo tax demal tuuti rek léegi tey nga xam dee li muy saf. nee na gaynde gi bi mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sukk ci suuf daal di jógaat wër ko moom sëñ bi song waaju foofu la yam moom waaju foofu la yam. nee na loolu sëñ mag bi nettali na ko sëñ Moodu Xari ci waxtaan woowu mu seqoon ak moom ci njaareem. kon loolu yëpp ay yu ñeent yu ma jukki woon la rek donte juróom-ñeenti yoon sëñ bi tudd na ko dëkk bi di ko ñaanal kaaraange. waaye lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram it noonu kaaraange ci wàllu googu noonu la ko sëriñ bi ñaanee ngir xam ne wér-gi-yaram li mu bëgg ci bi muy sañc dëkk bi ci njaboot gi mën a jaamu yàlla gën gi jaamu yàlla loolu munta ne bu ñu amul wér-gi-yaram gi nga xam ne moom charte la ngir nit ki mën a dund gu baax. moo tax mu tàmbalee ko ñaan ko ci boppam yaa man ala anil makaani wal arad inni saakinun huna wa bi marad fakun anisi washfini min as-saqam xata akuna saalikan xayra laqam. yow kat suñ borom yow mi nga xam ne kawe nga barab mboolem yi gaar mbindee fi yow du la gaar yow dëkk si naa fii waaye nag tawatan ci man maa ngi lay ñaan nga wéttali ma te defal ma wér-gi-yaram ba ma mën a sóobu ci siraatul mustaqim mën a jaam yàlla. nga xam ne bayit wi sëñ bi leeral na ci ni jullit bi ni taalibe bi war a jàppee wér-gi-yaram mooy mu jàppee ko xéewal goo xam ne da koy jëfandikoo ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala maanaam jumtuwaay bu mu war a jëfandikoo ngir jaamu suñu borom subhanahu wa taala. noonu it la ko ñaanee ci biir ci wàllu wér-gu-yaram ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci mboolem xeeti balaa yépp te musal ci mboolem julli ñëpp wa najjini wal muslimina min balaa wal taqi jusmaniya fi qabril bila. loolu it mujj ko sax ñaan ne ko mboolem xeeti balaa yépp ak fépp fu ñu mën a jóge ndax balaa yi ci ñetti balaa rek la ñu mën a jóge moo tax moo xam ñu jóge ci kaw wala ñu jóge ci suuf wala ñu jóge ci ngelaw li. mu ne ko fu ñu fi mën a jóge maa ngi lay ñaan nga musal ma ci te musal ci mboolem ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi. wa kun mu'izana min al wabaai wa kulli nazilin min as-samaa'i wa kulli ma yadur wa kulli ma yaduru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabba sama. mboolem loo xam ne day wàcc jóge ci asamaan wala muy jóge ci suuf si wala muy wër ci seen diggante mooy ngelaw li maa ngi lay ñaan nga musal ma ci te musal ci mboolem koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi. waaye it ñaan ko ne ko nag maa ngi lay ñaan nga dàq mboolem xeeti balaa yeeg tawat yi ci dëkk bi te nga def fi naan gu teey ak lekk gu teey wan fil waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. maa ngi lay ñaan kat nga dàq fi mboolem xeeti balaa yeeg tawat yépp waaye nga def fi lekk gu teey ak naan gu teey. xam ngeen ba léegi fi ñu toll gis ngeen ci bayit wi sëñ bi dafa lëkkale dàquk xeeti tawat yeeg balaa yi ak teeyuk lekk geeg naan gi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo ci dëkk bi. te xam ngeen médecine moderne fi mu ne fi ñu toll mooy wax nañ ne ci wàllu régime alimentaire maanaam li nit ki di jëfandikoo ak li muy ci wàllu lekk daa am jeexit lool ci wàllu wér-gu-yaram yi nga xam ne moom ci wàllu tawat yi nga xam da koy dal. maanaam gis ngeen ne ba ci suñu réew mi sax yenn xeeti tawat yi mi ngi fi tàmbalee bari rek biñ tàmbalee lekk yenn xeetu lekk yi
maanaam ba ci dugub ji bi ñu tàmbalee di ko wallu ci machine yi ci lañ gis ne yenn tawat yi ci la tàmbalee bari ci dëkk bi ndax machine bu wal bu ne yaa ngi gis ne tame boobu ñu koy walee day xëy jeex léegi loolu jeex fu mu jaar fu dul ci sunguf si suñ laa doon suñ ko defaloon la ko indil rek yooyu rek ci la jëm nga xam ne xeeti tawat yooyu yëpp mi ngi tàmbalee am ci yooyu bi mu suñu biir moo tax sëñ bi lëkkale na bu baax dàqook tawat yooyu noonu ak tey ak li ñu lekk ak naan gi ñetteel bi di lu jëm ci kaaraange ci seen wàllu pas-pas maanaam lu rawale seen pas-pas xam ngeen sëñ bi yittewoo na lool pas-pas yi dara bañ koo kooj dara bañ koo yàq dara bañ koo rax moo tax gis nga moom sax bi mu ñëwee ci dëkk bi muy sant suñu borom ci njëlbeenu xasida gi rek junj na jëmale foofu shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani sant naa ko bu baax moom suñu borom kat ndax womat na ma ba indi ma ci barab bi nga xam ne dàqale na ma fi mbooleem loo xam ne gàllankoor la woon ci man moom bi mu ñëwee ci dëkk bi rek daa gëm ne li mu doon wut moom jot na ci bis ni ki tey moo tax looloo ko indi woon ci dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi moo tax daan wax ne Tuubaa bi mu fi ñëw ñaar la fekk muy ab wind ak saawo te xam ngeen barab bi barab boo xam kenn mosu fee dëkk ba bu ngeen xoolee ci rapport bi ñu njëkk a def di ci tudd ne sëriñ bi mi ngi fi ci Tuubaa bi te mi ngi ci téereb suñu Omar Ba boobu ci 19 mars 1889 nga xam dañ ciy wax ne am na ku ñëw Ahmadou Bamba foofu ñu woowee forêt Mbaafar wax nañ ne ma nga def na fa ab kaas am néegum ñax ba fa la dëkk nañ ko xool ba xam loolu dëgg la am déet daal ne suñ xoolee ba xam ne loolu dëgg la rek nañ ko bàyyi xel da xam ne foofu moom gëmut bi mu fay dem ndax barab la boo xam ne dafa ne ci digg bi diggante Bawol ak Kajoor ak yu ni mel ne kon nañ ko bàyyi xel te di ko xool ndax barab la boo xam ne nañ kenn mësu ko moom te dafa nekk ci diggante gox yooyu ñu wax kon noonu ma ko waxee woon sànq ñaanoon na suñu borom it mu musal ñi fi ne ci jikko yi ñi nga xam ne ay kàccoor lañ muy wamaskani sallim minal fujjaari ñaan na ko it dëkk bi mu def ko dëkk boo xam ne dëkkub njub lay doon dëkk boo xam ne dëkkub njub lay doon dëkk boo xam ne it dañ ciy muccee ci mboolem tooñkat wajaalhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam ne ko maa ngi lay ñaan kan nga def ko muy dëkk boo xam ne dañ ciy jaaree di génn ci mboolem xeeti lëndëm wala ndëngate wala naka sudul noonu yi nga xam ne diina bëgg ko waaye maanaam mun na nekk dëkkum jub rek waaye na nga ko defit dëkk boo xam ne képp ku fi nekk suñu borom dana la musal ci bépp tooñkat niki noonu ñaan na ko mu def ko muy dëkk boo xam ne loolu li ci sëñ bi wax bari na loolu xam ngeen lu jëm ci wàllu loolu sëñ bi wax na ko ay yoon ci biir am na fu mu koy wax sax ne ko wajaal binaa aafiya yajuruni ila xuyulin saafiya na doon dëkk boo xam ne rek dëkk bi ci boppam environnement bi rek day jubal nit te loolu ku miin a génn ci biti xam nga ne Touba moom barab bi jëmmi dëkk bi rek am na nu muy dimbalee ñi fi ne ci lu baax da leen di yomb loolu nag ñi fi ne dëgg-dëgg duñ ko xam waaye ñi fi ne tey léeg-léeg ñu génn ñëwaat ñooy gën a xam dëgg-dëgg tawféex ji nga xam ne ñi nekk Touba am nañ ko ci lu baax ni mu lay yombee ab safaan ni mu lay jafe waaye it ci gàttal rek ñaan na ko ne ko bépp safaan rek maa ngi lay ñaan nga dàqal ma ko ba bu mu am ci dëkk bi yaa daafi al aswaai wal akdaari bil mustafa fa kulla suu an daari maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay dàq mboolem safaani yaay dàq mboolem naka sudul noonu yi maa ngi lay dàq bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dàqal ma ci dëkk bi lépp loo xam ne du yiw lépp loo xam ne du lu baax loolu nag déggin woowu la ci kilifa yi am ba jamono yi Cheikh Abdou Lahad mu taxaw temm ci dëkk bi mu tere fi yooyu mu fi tere woon moo tax bi ñu ñëwee ba 18 septembre 1980 sëñ Abdou Lahad taxaw ci taxawaay ba mu ci taxawoon donte sëñ Muntaxa yeesalaat na ko ci 24 juin 2019 ngir yeesalaat tere yooyu nga xam ne moom la sëñ Muntaxa moom la Cheikh Abdou Lahad tere woon te mu doon tere yoo xam ne it lislaam a ko tere woon démb ak bërki démb suñ mag bi mu sañcee dëkk bi booba lañ ko daloon tere ci dëkk bi waaye nag ginnaaw ci am réew lañ ne moo xam ne dem nañ ba mujj mu am indépendance am ay yoon ñu fexe ba dugal ko ci yoonu réew mi ba réew mi nangu ko ba yooyu noonu lislaam tere ku ko def ci dëkk bi yoon mën a dal ci sa kaw loolu am na taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko ci sàmm war may dëkk bi muy ñaar yooyu moom lu am solo la mooy fexe gi sëñ Modou Moustapha fexe ba dëkk bi nekk titre foncier ak sëñ Abdou Lahad loolu mu tere ñaar yooyu joué nañu rôle bu mag a mag ci sàmm war may dëkk bi loolu xam ngeen moo wéy ba ni ko sëñ Abdou Lahad dénkee suñu mbokk yi sëñ Muntaxa dénkee suñu mbokki Baay Faal yi ñoom it ñu di ci am taxawaay yu am solo ci jamono yi yëpp ngir rek di fàttali nit ñi li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi kon li ñu koy tënkee ci foofu rek ci tomb boobu te mooy lu jëm ci wàllu
kaaraange googu mooy sëñ bi ñaan na suñ borom jël mbalaanum kiiraay muur ko ci dëkk bi ci mboolem xeeti ay yooyu yëpp ñuy ragal wala tudxilil jamia fi maknuuni gaybika waxjubna an il futuni wa an shiraari lxalqi wal razaya wal jinni wal sheytaani wal balaaya maa ngi lay ñaan kat nga mboolem ñi ne ci dëkk bi nga dugal leen ci sa biir kaaraange googu nga xam ne ku ci dugg dina mucc nga musal ñu dox suñ digganteeg mboolem xeeti fitna yépp fitna ju nëbbu ju feeñ juñ xam juñ xamut musal ñu ci mboolem ñi nga xam ne duñ ay nit ñu yiw musal ñu ci jikko yu baaxul yi musal ñu ci jinne yi ak seytaan yi ak mboolem xeeti balaa yépp ci ñaari bayit yi sëriñ bi tënk na ci mboolem yi ñu doon wax yépp ci mboolem xeeti kaaraange yi nga xam ne doon na ko ñaanal ñi ne ci dëkk bi bu ñu jógee ci kaaraange googu bi ci topp mooy lu jëm ci wàllu koom ci biir dëkk bi te xam ngeen ci biir xasida gi moom la sëñ bi di woowee lu mel ne di ko woowee léeg-léeg mu woowee ko alxayraat wa kasiran xayraati haadal baladi dina ko woowee alminanul muajjala ak beneen am na beneen bu ko ñetteel noonu la ko sëñ bi di woowee ci biir xasida gi xam ngeen ne xéewal yooyu lu munta ñàkk la ci ab dëkk bu ñuy sanc ngir nit ñi man faa dund gu tey maanaam nit ñi ngir ñu mën a féetewoo jaamu yàlla te bañ cee rax leen lu loolu faaw ñu am ay xéewal yu ko mate sëkk moo tax sëñ bi ñaan suñu borom def xéewal yu bari yooyu ci biir dëkk bi ñaan ko ne ko kat maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def ay xéewal yu baree bari yoo xam ne du wàññeeku mu ko wa kassiran xayraati haazal baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def fi xéewal yu bari yoo xam ne day saawaan day baawaan day bari lool ci waa dëkk bi te nag bu mu wàññeeku bu mu jeex mukk waaye xam gi mu xam ne it xéewal yooyu munta jàppandi lu dul ne lu jëm ci wàllu li nit ñi di jëfandikoo moom dafay am day teey ci wàllu lekk ba pare moo tax mu jiital loolu wan fil waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha ne ko kat lekk gu teey naan gu teey na am ci biir dëkk bi maanaam li ñuy wax sécurité alimentaire ak souveraineté alimentaire ñaari bokkul la xam nga ndax nit ki mën naa am alalam sax bëgg a jënd lekk te du am fu mu ko jëndee waaye li ñuy jëfandikoo na fi am lu ñu ko jëndee ci ñi ko war a jënd nañ ko am waaye it ñaan ko mu def fi ndox moo xam ne ndox mu bari ndox mu xéewale wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi maa in jaari ne ko nag na doon xéewal yoo xam ne da leen di yóbbu ci yeneen xéewal yu gën a mag wajalahu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala foofu kon sëñ bi wax na ndox mi xéewal maa ngi jàpp na sax xëy na waxu ndox kepp mën naa nekk waaye bëgguma xóotal ci loolu daal waaye lu mën a xew rek ndox moom sëñ bi ñaan na ko ndox mu bari ci dëkk bi kon loolu it ñi nga xam ne ñooy yittewoo wàllu ndox ci dëkk bi ñooñu it yi ay soññ la war a doon ci ñoom ndax sëñ Muntaxa taxaw na ci taxawaayu rafet def na ci li mën lépp macha allah ba def ci lu mënut kon kuréel yi nga xam ne ñoo ko séqit donte ay jàmbaar la ñi ngi def li ñu mën lépp lu ñu gën a mën a góorgóorlu ci anam googu rek nañ xam ne ñi ngi ci bëgguk sëriñ bi mu jógee ci loolu it mu ñaan suñu borom mu def fi ci dëkk bi alal ju maanaam wërsëg dëkk bi am wërsëg waaye nag wërsëg wu lew wa rizqaha jaal atyab al xalaali fi l usri wal yusri ala tawaali Matlabul Fawzayni bokk na ci yi mu gën a ràññi ko mooy sëñ bi baat yi muy jël bu ci nekk day mel ne fii moom li mu bëgg a wax baat bi rek moo fi baax bu ko dindi woon dugal beneen leneen lay wax ne ko na nga def wërsëgu dëkk bi mu nekk atyab al xalaali maanaam bokk ci la gën a lew te it loolu na nekk jamono ju ne bu mu dog mukk maanaam bu ñëpp nekkoon ci crise Tuubaa moom ñoom bu ñu ko yëg loolu nag ñi nga xam ne ñoo fi liggéey ci wàllu économie wàllu commerce bayit yi moom war nañ cee bàyyi xel ci wattandiku lépp loo xam ne lu jëm ci riba la lépp loo xam ne lu dëppawut ak diine la loolu moom ñoom war nañ ko daw seen kem kàttan te xam ne sëñ bi ñi mu doon ñaan ñu yëngu fii ci dëkk bi mooy ñoo xam ne la ñuy def day tege ci diine ñaan na it suñ borom ne ko mbooleem fu aw yiw ne nanga ma ko ñoddil mu ñëw ci dëkk bi te ñoddil ma ko ci juróom-benni barab yépp xam nga li ñu gënoon a miin muy li ñuy wax les 4 points cardinaux muy penkook sow ak gànnaar ak saalum sëñ bi moom da ciy boole kaw ak suuf ne ko ci juróom-benni wàll yépp fu fa yiw ne nanga ma ko ñoddil mu ñëw ci dëkk bi wajbu lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfiha anil afaati maa ngi lay ñaan nga ñoddil ma nga ñoddi ay xéewal indi ko ci dëkk bi ci juróom-benni wàll yooyu yëpp bayit wi it fi mu ne sëñ bi njëkkoon na ko wax laata muy def xasida gi ca Mbàkke Bawol ca xew-xew boobu waa Mbàkke amoon la fekk si ko foofu mu bindee Masaalikul Jinaan bayit wi bokk na ci mil noxoon
bokk na ci lim leen waxoon. waaye dinañ ci déggee kon ne lu jëm ci wàllu économie, lu jëm ci wàllu investissement, ay investisseurs ñëw di investir ci dëkk bi, loolu lu sëñ bi ñaan ci dëkk bi la, lu ñu war a taxaw la, moo xam mairie bi la, moo xam ñu war a doon maanaam tourisme religieux war nañ cee taxaw ci dëkk bi, ndax Touba ni ko sëñ bi ñaanee ñëpp dañ fi am soxla, ñëpp dañ fi war a ñëw, ñëpp di jóge fu ne. kon loolu it war nañoo am waajtaay woo xam ne dina tax ba ñooñu ñemee te ñoo fekk si ñu. ñaan na it suñ borom ne ko na nga fi def na nga def dëkk bi mu am sécurité te am wërsëg. wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. fii bi muy ñaan ci bayit bi boole na ñaar, mooy boole na jàmm muy sécurité ak alal ju bari, ba pare jiital jàmm ji, ndax ku ne xam na ne jàmm mënta ñàkk ci ab dëkk ngir ñi si borom alal yi sawar nga indi fa seeni alal. moo tax mu ñaan ko ne ko dëkk bi na doon dëkkub jàmm waaye na fi wërsëg bari, wa rahmatin wa saatin kulla awaan, te it yërmande na fi bari, maanaam ñi nga xam ne ñoo am alal it nañ yërëm ñi nga xam ne dañ leen a tane. moo tax wet googu it lu ci mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ndax lu jëm ci jàmm ak sécurité ni ma ko waxee, ab dëkk faaw ngir mu mën a avancer faaw istiqraar am fa, te mooy faaw ak dal am fa. waaye nag yërmande jooju it ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu yaxantu liñ ci war a xamee mooy Touba alal ji nga xam ne moom lañ fi amee warta doon loo xam ne rek àdduna rek lañ ciy wut, warta doon loo xam ne àdduna rek lañ ciy wut, waaye dafa war doon loo xam ne waruwaay lay doon bu ñu jaar ngir dem ëllëg. moo tax ñi nga xam ne ñoo fi yëngu wala suñu borom dégg leen wërsëg war nañoo gën a bàyyi xel ci xam ne dëkk bi moom dëkk bu am particularité la, dëkk la boo xam ne it dëgg la sëñ bi ñaanoon na xéewal yooyu yëpp, waaye ñaanu ko woon rek ngir mu doon lu ñuy puukale woo wala loo xam ne dañ koy téye di ko fuyoo ci suñu biir, waaye ku ne comme tane war na ko cee dimbale xam ne alal ji maanaam alal ak wërsëg bokkut. nit ku ne lii alalam lii wërsëgam mooy lim ci lekk rek, la ci des nag moom alalam képp la, bu faatoo mu dem ci yeneen loxo. moo tax sëñ bi daf doon ñaan xéewal yooyu rek suñu borom defal ko xéewal yoo xam ne murit bi da ciy jaaree ngir dem ci xéewal yu gën a mag, mooy jaar waay la doon boo xam ne ngir laq ngërëmu suñu borom. waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. ñetteel bi mooy lu jëm ci wàllu xam-xam, ni ma ko waxoon sëñ bi tudd na ko ñaar fukki yoon yu bokkul ci biir xasida gi. waj'al binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. maa ngi lay ñaan sama barab bii kat nga def ko mu barab xam-xam, na Tuubaa doon dëkku xam-xam boo xam ne, te xam ngeen loolu def na ci kem kàttanam bi mu fi nekkee moom sëñ bi moo daan jàngaleel boppam. yemut ci di fi jàngale, sampoon na ay jàngalekat. yemut ci loolu lépp bi ñu ko fi génnee yóbbu ko ci géej géej fu ne bi mu ñëwee ba njaareem amoon na yéene taxawal fi daara joo xam ne ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee daara joo xam ne takkoonu rexlata Sénégal, waaw rexlata ahli Sénégal, nga xam ne waa Sénégal gépp ku bëgg xam-xam da nga ñëw sàkku ji ko. xam ngeen loolu la sëñ Muntaxaa di dabu ci daara ji, ak nag daara yi ne ci dëkk bi yëpp doon ci góorgóorlu seen kem kàttan. kon sëñ bi ñaanoon na dëkk bi mu doon dëkkub xam-xam. mu am ñaari bayit yu ñaan yoo xam ne ñaan na ci juróom-benn wala juróom-ñaari mbir yoo xam ne yépp ci xam-xam la jëm, muy waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. ne ko maa ngi lay ñaan kat nga def dëkk bi muy dëkk bu ñuy xamloo, di dëkk bu ñuy xalaate suñu borom subhanahu wa taala ak di fi balloo rek, ak dëkk boo xam ne dañ fiy gàggante ko. waaye bi mu ko ñaanee ñett yooyu ci bayru njëkk wi ci suuf da koo ñaan ñu mën a taxawee loolu, maanaam ci kaw maskana taallum la koy wax, mooy foo xam ne dañ fay jànge. ci suuf mu ne ko maskanal irshadi wa taalimi, foo xam ne dañ fay jàngale, mooy ñuy jàng nañ fi ne, ñu mën a jàngale it nañ fi ne. maskanal fikr mawdi al fikrati, foo xam ne dañ fay xalaate. ci suuf mu ne ko maskanal taswibi, foo xam ne ku xalaat bu juyut ñu mën laa jubanti. ci kaw mu ne ko wa tafahumi, foo xam ne dañ fay gàggantikoo. ci suuf mu ne ko wa tafhimi, foo xam ne dañ fay gàggantee. mooy kon suñ bi ñaan na jamono ju ne ñuy sàkku xam-xam ne fi, waaye ñu mën a taxawee xam-xam boobu ne ci dëkk bi. te alhamdulilah rabbil alamin daara yi ëpp ci dëkk bi tey ñi fi ëpp ñu koy taxawee waa dëkk bi la. ji ci gën a jege rek mooy daarul maarif gii ne ci jumaa ji nga xam ne ñi ëpp ci dëkk bi fa lañ jàngee, ku fa jàngee wu tam jàngee nga ci ku fa jàngee. ki koy taxawee di sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ñu ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ci waa dëkk bi rek la bokk ak yu dul yooyu, donte tekkiwul ne waa Tuubaa ñoo fi war a jàngale. waaye ñaan na ko mu doon kon dëkkub xam-xam, adoo ko an tajalahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. tey jii xam ngeen lii suñ borom def na ci xéwal lool, ndax njaboot gi ñu ngi ci góorgóorlu seen kem kàttan. natt bi ñu mujjee natt ci daara yi nekk ci alxuraan, daara alxuraan yi nekk ci biir Touba laa bëgg a wax, ci atum 2023 bi ñu génn matoon na 1996 ci ay daara, maanaam daanaka ñaari junni daara yu manqué tuuti yoo xam ne benn daara yi gouvernement amu ci, daara yi
wala boog benn ñaar la cay doon kon daara yi ñu jóg rek ngir seen góorgóorlu yu bokk la te li fi nekk ci ay école ëpp na ñaar téeméer di dem di wéy kon loolu it lu mat a bàyyi xel la lu mat a kañ la ndax it dëgg la sëñ bi bëggoon na ko waaye ay jéego mi ngi ci am bu baax a baax ba bi ci mujj am rek daara ji sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ci mujjamax bi xam ngeen daara alxuraan jafa nekk rek daanaka la fa ne ci gone jege na ñaari junni gone yàpp naa ne te lu manqué tuuti xëy na te it daara joo xam ne amul dara amul inscription amul fay weer amul dara maanaam doo def lu indi sa doom mu ñu jàngal ko yar ko ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi góorgóorlu ci bëggu sëriñ bi ci anam googu xam-xam boobu nag bu ko sëriñ bi di wax li mu ci bëgg mooy ñu mën koo jëfe googu nag mooy tomb bi ci topp kon mooy xeetu jaamu yàlla li ko sëriñ bi ñaan ci biir xasida gi xam ngeen du ko li ci ëpp lu mu koy woowee sax dana ko woowee al amalu bil maalum dana ko woowee lishtigaalu bil furudi wa sunan dana ko woowee liqtifaau sunan yooyu yëpp dina ko koy woowee ci biir xasida gi moo tax gis nga bi mu ñëwee moom rek dafa sant suñu borom alhamdulillahi alkarimi zilminan ala shigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani sant naa suñu borom kat moom mooy borom xéewali bi ma xéewalee ba ma sama yitte yëpp di rek jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo mat ba indi ma ci barab bi nga xam ne nag dàqaleel ma ci mboolem lu ma daan gàllankoor mu ñaan suñu borom nag ne ko dëkk bi na nga ko def muy dëkkub ragal yàlla na nga ko def muy dëkkub diine na nga ko def muy dëkk boo xam ne dañ fi yëkkatikoo jëm ci yow subhanahu wa taala aduka an tajalahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa mu amit ci biir juróom-ñaari mbir wala juróom-ñaari mbir maanaam ñaari mbir ba bi juróom-ñaar laa bëgg a wax maanaam juróom-ñaari bayit yoo xam ne bayit wu ne da ci ñaan ñaari mbir yu bokkut li may wax di leerut juróom-ñaari bayit yoo xam ne bayit wu ne sëñ bi ñaari mbir yu bokkut la ci ñaan day ñaan lii ñaan lële ba muy juróom-ñaari bayit yu tegaloo yépp ci dëkk bi mu tàmbalee ko ci wa junnatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi maa ngi lay ñaan kat dëkk bi na nga ko def muy ndimbal ci képp ku soobu bépp murid bu soobu ci sa yoon wi Tuubaa na doon ndimbal ci moom foo xam ne dafay mën a jaamoo yàlla wa junnatan an haatikin maridi waaye na doon pakk boo xam ne it dañ ciy dàqee képp koo xam ne nit ku dëng la ba ab safaana ko tax a jóg nga gis ne foofu maa xaraf jar bi rek la sëñ bi soppi junnatan li ak junnatan an kii bi rek lay soppi ne ko wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi na doon njariñ ci bépp jullit buy sàkkoo jub waaye na doon luy fekk bépp kàccoor boo xam ne ab safaana ko tax a jóg nga gis ne foofu manfaan li ak madfaan li wa xujjatan liman bi dox fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada na doon xujja li ak xujja ala na doon xujja li maanaam képp koo xam ne ak néew doole jàpp na ko ci wàllu jaamu yàlla na Tuubaa doon dimbal ci moom ba bu fi ñëwee moom mën a def jaamu yàlla ni mu ko bëggee waaye na doon nag pakk boo xam ne wala lay woo xam ne bu ëllëgee képp ku dëngaloon bu ñu ko laajee mu ne amutoon fu mu dem ñu ne ko Tuubaa ngi woon nii nga gis ne day wax xujjatan li wa xujjatan ala wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajimi na doon fu ñuy sàkkoo foo xam ne képp ku bëgg a topp yàlla Tuubaa bu fa ñëwee mën koo topp waaye na doon barab boo xam ne képp ku bëgg a daw seytaane bu fa ñëwee mën a mucc wa maskanan li subul ittibaai wa matrakan li subul ibtidaai na doon yoon sóobukaay ci képp ku bëgg a topp yàlla waaye na doon it ab bàyyi waaye ci képp ku bëgg a wattandiku lépp luy bidaa ba boo ñëwee Tuubaa jëfe bidaa sax du la yomb nga xam ne danaan maskanan li subul ittibaa matrakan li subul ibtidaa ñaari mbir yi dañuy wutee ay safaan di yu safaano lay doon wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafai kulli dayri na doon barab boo xam ne kat dañ ciy ñoddee wépp yiw barab boo xam ne dañ ciy dàqee bépp safaan wa sababan li fatxi xayril xaybi wa sababan li dafi dayril aybi na doon rek foo xam ne sabab lay doon ci ñoddi wépp xéewal yu ñuy séntu yu ñëwagut waaye doon boo xam ne dañ ciy dàq bépp lor boo xam ne day aybal pas-pasu jullit bi nga gis ne kon fii am na juróom fukki mbir ak ñeent yu fi sëñ bi ñaan yoo xam ne ci anam gu yéeme la ko ñaanee bayit wu ne da ciy jël ñaari mbir yu bokkut ñaan ko lii ñaan ko lële di jël ci xolufu jar yi ndax xam nga ne ci arab xarfu jar yi day soppi waxin yi maanaam da nga naan raxiba fii mu firi bëgg na nga ne raxiba an mu firi bañ na
gis nga ni muy solee ci benn araf rek ngay dugal moo tax sëñ bi nag fii moom xarañe na ko lool donte lépp la xarañee sax nag lépp lu baax da ko xarañe moom ñaan na ko tamit dëkk bi suñ borom def ko muy dëkk boo xam ne dañ fii taxawal julli juróom saa su ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa xakim nañ fi taxawal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba faaw nag yaa xakim yow mi nga xam ne yaay aji xereñ ji loolu xam ngeen ne ku fi jamonoy corona bi fekkoon rek xam ngeen ne lii moom suñ borom nangu na ñaan gi tolloon nañ jamono joo xam ne ci Sénégal kenn ñi ma wutu dem ci jenn jàkk te jumaa ji moom mooy jumaa joo xam ne mës a tëj benn yoon ba ci àjjuma mësuñu ko tëj loolu di wane ne kon ñaan gi sëñ ñaanoon fii suñ borom defal na ko ci baax te it lii mu ñaanoon ci mbooloo mu fi taxawal julli juróom it loolu suñ borom defal na ko ci tawfeex ndax ban ba bi ma ciy mujjee xam dara ci jamonoy mois de février li nekkoon ci Touba ci ay jumaa mën na téeméer juróom-benn fukk ci biir dëkk bi ci ay jumaa yoo xam ne yu ñu jullee ajjuma la bokkut ak jàkka yi fonk na jaamu yàlla jooyu waaye gis nga sunna it niñ fi taxawaatee waxoon ne ko ci fukki yoon yu fukki barab yu bokkut di ko ñaan na doon barab boo xam ne dañ fiy jëfee sunna wa hab lana axza allazi aataana wa tarkama an fi'lihi nahana xata yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat maa ngi lay ñaan kat suñu borom nga defal ñu dëkk bi nag ñu dimbale ba mbooleem li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko ñu sax ci mbooleem lu mu tere ñu wattandiku ko sori ko te sax ci di roy sunna ci biir ak ci biti gis ngeen loolu lim ci ñaan bari nga xam ne min ka arumul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an utiaka bi nahjil mustafa sunnatihi lbaydaai yaa man istafa ñaan ko ne ko Touba gi na ko defal muy dëkk boo xam ne dañ fiy jëfee sunna dëkk boo xam ne dëkkub sunna lay doon wajal binaaya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajalhu daban maskana ibtidaai li sunnatin la maskana ibtidaai na doon dëkk boo xam ne dañuy fonk sunna dañuy jëfee sunna di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lépp lu jëm ci bidaa ñu sori ko seen kem kàttan loolu kon képp ku dëkk ci dëkk bi it loolu war nga koo bàyyi xel xam ne sëñ bi li mu bëgg dëkk bi mel ko mooy mu doon dëkkub diine dëkk boo xam ne dañuy topp diine seen kem kàttan wa daara ixlaasin wa sixin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa ba képp ku bëgg a mucc ci ay bidaa sax bu ñëwee Tuubaa mucc ci ndax du ko fi gis waaye bi mu xamee ne loolu ngir mu amit faaw mu am mbooloo moo xam ne dañuy taxaw nit ñi ci di leen jàngal di leen yee di jàpp seeni loxo ci la ko ñaanee ne ko na ko fi defal kuréel yoo xam ne ñoom li ñuy wax al amru bil maaruf ak annahyu anil munkar ñoo koy taxawee wala tudxilil musliha fi yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii na nga ma wutal ay defarkat ci ñu bokk ci sama waa kër te ne ci sama waa kër ne ci sama dëkk bi te nag na nga leen fi saxal bu ñu ñëwee maa ngi la koy ñaan nag ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku jub ki mooy ku maandu ki lu tax mu tànn ñaari tur yooyu nag képp ku yëngu ci loolu war nga cee bàyyi xel lu tax Yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu koy melal mu melal ko ci ñaar yooyu mooy maandu ak njub mooy taxawaayu jubal boobu noonu képp ku ko bëgg ci dëkk bi ñaar yooyu mënut a ñàkk ci yow mooy maandu ak njub jàpp naa ne bayit wi sax daayira bi Moukhaddamatoul Khidma moom lañ def ñoom muy seen bàkk muy lu am solo loo xam ne daayira bii suñ mbokki Baay Faal yi taxawaay yi ñu taxaw yooyu yëpp ci lii la dugg sëriñ bi moo ñaanoon ci dëkk bi suñu borom defal ko fi ñoo xam ne ñooy taxawu njaboot gi ci di leen fàttali li nga xam ne moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi muy jëf joo xam ne it képp ku ci ne murid yëpp nga ci nekkal kon murid yëpp ñoo la ameel cant ñoo la ameel ngërëm jaamu yàlla yi yëpp nag li ci sëriñ bi bëgg mooy mu jural ñu ay jikko yu rafet jikko yooyu sëñ bi tudd na ko juróom-ñaar fukki yoon yu bokkut ci biir xasida gi ma njëkkanteeg waxtu wi tuuti rek tudd na ko juróom-ñaar fukki yoon waaw yu bokkut ci biir xasida gi ndax xam ne jikko yooyu mooy meññeet mi nga xam ne mooy juddoo ci jaamu yàlla xam ngeen bu ngeen xoolee jaamu yàlla yépp wala ponk yi lislaam yi gën a mag suñ borom bu mu ciy tudd rek jikko la ciy teg bu ngeen xoolee ci julli inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar bu dee koor ñu ne la'allakum tattaquun azaka ñu ne xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha aj lu demee ni ki noonu wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj xeeti jaamu yàlla yooyu yëpp suñ borom bu mu ci tudd rek lam cay teg ci mujj ga mooy li muy jural jullit bi mooy mu defar jikkoom innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yéen sallallahu alayhi wasallam dañ maa fay indi rek ngir ma mottali jikko yu rafet yi nga xam ne ku fi mas a jaar ci loolu nga doon woote moo tax sëriñ bi di ñaan suñu borom dëkk bi ne ko na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkkum njéggal la dëkkum njub dëkkub xam yàlla dëkkub làq ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala loolu nag
te it nga def ko muy dëkkub sunna dëkk boo xam ne dañ ci muccee ci mbooleem bidaay loolu nag munta am lu dul ñi fi nekk jikkowoo jikko yii mooy wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara mooy nañ ñi fi nekk nañ doon ay nit ñu sellal nit ñu dëggu nit ñoo xam ne ñu ragal yàlla la ñuy doon ñu jub la ñuy doon waaye it xam gi mu xam ne am na ay jikko yu baaxut yoo xam ne xeet wu mu dugg jaxase ko yàq ko ci la ñaan suñu borom ne ko lépp luy jikko yu baaxut na nga ma ko dàqal ci dëkk bi wala tax mi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri maa ngi lay ñaan sama dëkk bi kat nga musal ma ci mboolem lu di lépp lu ci ak kàccoor bu mu fi am lépp loo xam ne ak ñàkk a njub la wala muy ay neen ci jamono yépp wa najjina bi jaahihi min daawa wal takfi anna kaziban wa lahwa wal takfina al hawa wa ma la yaani bika wa bika da'ban aghnina aghnina yaa mughni aghnina yaa mughni wa bika da'ban aghnina yaa mughni ne ko kat maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu jëm ci ñàkk a dëggu lépp lu jëm ci wax naka su dul noonu wala ak neen na nga ma ci musal te fegal ñu ko ñaan ko dëkk bi kon muy dëkkum jub muy wajal binaa iya binaa al ihtida wala takfi anni kayda kulla zi i'tida na doon dëkkum jub dëkk boo xam ne it képp ku ab safaan tax a jóg képp kuy ab tooñkat da nga ne koy dàqal ba bu mu fi agsi ne ko rek lépp loo xam ne du njub rek saa bu nee toq ci dëkk bi rek na nga ma ko dàqal mu dem wala tasrifan jumlatama yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an saa bu nee toq ci dëkk bi rek maa ngi lay ñaan nga faxasal ma ko mu daal di génn ci saasi ba ci soxna yi sax sëriñ bi fàttewu leen ci biir matlabul fawzayni mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci biir dëkk bi muy wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu mooy soxna yoo xam ne soxna yu baax la ñu doon yu jub yoo xam ne dañuy dimbalee ci ñaar yi ci ragal yàlla ak njub ne ko yaa mu'inu yow mi nga xam ne yaay dimbalekat bi yow suñu borom subhanahu wa taala nga gis ne kon ci bayit woowu sëñ bi junj na ci soxna yi taxawaay bi ñu war a am ci tasaare ak mbaax ak tasaare ay jikko yu rafet ci biir askan wi loolu nag mënuñu ko am lu dul ñu nekk saaliha maanaam salaax am ci ñoom ndax wa zawjatan saalihatan te loolu nag ku wax loolu wax ne jàngal jigéen ñi waajur yi kon war nañ ci taxaw bu baax mooy rek wala nisaa yi nasibun min at-ta'allumi jigéen ñi it walas na leen a jàngal ngir ñu xam te loolu it sëriñ bi moom jëmmaloon na ko bi mu nekkee fii ci barab bi ndax xam ngeen soxna Aminata Lo di waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha wax nañ ne bi mu fiy jógee sëñ bi nee na benn dars moo ko dese woon ci risaala ngir mu jeexal ko te sëñ bee kon jàngal boppam nga xam ne kon taxawaay boobu it jigéen ñi ne ci dëkk bi seenum njàng waajur yi war nañ cee def seen kem kàttan ngir ñu mën a taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séentu ci ñoom kon yooyu it ay yu ma doon joxe la ci ay misaal ci jikko yi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci sëñ bi ci suñu borom defal ko ci biir dëkk bi waaye nag ni mu ñaanalee dëkk bi it noonu la ñaanalee ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi te tomb boobu rek moom laa ci tëjee ci waxtaan wi insha allahu taala kon ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ci ñetti anam yu bokkut jikko yi mu bëgg ci ñoom dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la fi bëgg ak ñaan yi nga xam ne moom la leen ñaanal bu ngeen xoolee ci biir xasida gi ci njëlbeen gi sëñ bi ju ñu def loo xam ne bëgg na képp ku bokk ci moom nga fexe ba lii sa ndono li ñu la xamee nga di ko sàmm sa kem kàttan gis ngeen ci njëlbeen gi muy wax suñu borom di wàcce boppam fa juttalil yawma bi xayri minani wa xuttani ila iqtifai sunani min baadi ma kaadam tidaaxu nnaasi yudxiluni fi shalakil xannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraayi azhadu fi taalifi wal iqraayi wa fi taallumi wa fi taallumi wa fi taallumi wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi shigaali bi hudal maalumi wala wa fi shigaalin bi hudal maalumi ne ko kat yaa ngi ma womat indi ma ci dëkk bii muy xéewal yi gën a mag nga jox ma xéewal yi womat ma fi ba ma man fee jaamu suñu borom roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci sunnaam ci bi nga xamee ne tuuti rek ma jàdd ndax tagg yu bari yema nit ñi doon tagg taxoon na ba mujj gi tuuti rek sax wàllu jàng ak jàngale ma xaw koo néewal tuuti ne ko bi nga ma dimbalee ba indi ma fii nag ci laa bàyyiwaat xel loolu kon maa ngi la ci sant bu baax nga xam ne kon junj na ci ne xéewal yi lu mu bari ci dëkk bi it waruñoo fàtte li nga xam ne moo ñu fi indiwoon te bañu fi te mooy la mu waxoon ba muy sañ ci dëkk bi mooy li a'budaka fiihima mooy dama fay ñëw ngir jaamu si suñu borom subhanahu wa taala xéewal yi mu doon ñaan ci ay wërsëg ci ay xéewal yi ma tudd léegi yépp dafa bëggoon ne mu nekk matiya mu nekk waruwaay rek bu nit ki di jaar ngir jëm ëllëg ci suñu borom subhanahu wa taala moo tax saa buy ñaan xéewal yi ci biir da ngay gis da koy lëkkaleeg ëllëg waj'alhu rabbi minanan muajjala waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala nag ma ko defal muy xéewal yu teew yoo xam ne dañuy yóbbu ci yeneen xéewal yu ko gën a mag yu ëllëg
moo tax wax nañ ne Cheikh Ibra Fall junjoon na lu mel noonu wane ne kat ne doom bu ñu demee ba ca kanam ndaw ñi danañ doxee sañ-sañu yoon wi te duñ jëf-jëfi yoon wi danañ doxee sañ-sañu yoon wi danañ wéyee sañ-sañu yoon wi te duñ jëf-jëfi yoon wi ne ginaar gi nag dina mës a yëlbu ne te buy yëlbu ci digg mbànding lay yëlboo ne te bu boobaa cuuj bu rot ceeli këf la cuuj bu rot ceeli këf la loolu nag xawma jan jamono la waaye soriwul jamono ji ñu nekk moom am na yooyu dégg ci njaboot yi yoo xam ne ñi nga xam ne seeni maam dañoo jaayoon lu ñu am ngir défendre yoon yi ñooñu tey ñooy def yoo xam ne mën naa tas yoon yi bu doon luy tas moo tax xawma kañ la ceeli yi wadd moom waaye kañ la cuuj yi wadd waaye xam naa ne moom soreetuñ ko ndem tàmbaliwut am yàlla nañu yàlla suturaal bañ cee bokk rek waaye bokk na ci kon lim leen ñaan li muy ñaanal waa li muy jikko yi mu bëgg waa dëkk bi am ko mooy ñu fexe ba sàmm seen ndono fexe ba li nga xam ne moom la ñu xamee ñu fexe ba duñu soppeeku waaye it ñu am yërmande ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñuy dundal moo xam jullit lañ moo xam ay yéefar lañ sëñ baa ngi koy ñaan ci xasida gi waxi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba samay lor maa ngi lay ñaan nga musal ci samay jegeñaaleeg ñi nga xam ne bokkuma ak ñoom dara ñi nga xam ne ay jullit lañ ak ñi nga xam ne sax lu ñu ay jullit na nga leen musal ci samay lor ba bu ñu loroo ci man wal takfini aza jami al alamin wal takfihim azaya ya rabbi amin na nga ma musal ci lor yi mbindeef yépp te ñoom ñépp it na nga leen musal ci samay lor ki nga xam ne moo dëkk ci dëkk bi loolu la sëriñ bëgg mu def ko mooy moom nay fexe ba jamono ju ne nay xool lu mu jëriñ nit ñi waaye bu mu xool dara luy jóge ci nit ñi jamono ju ne nay fexe ba bu kenn loroo ci moom fi mu ne loolu ñi dëkk Touba ñëpp bu ñu amee gisin woowu am taxawaay boobu am doxin boobu waxuma Touba waaye yeneen dëkk yi sax dañuy mën di roy ci Touba ci seen doxalin ak ci seen jëflante waaye it jëflante bu rafet ci koo xam ne sëñ bi junj na loolu ci xasida gi képp koo xam ne bokku leen jubluwaay wala réeroo ngeen nga rafetal sa jëflante sa diggante ak moom wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa stislaama fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya képp koo xam ne daf ma ŋàññ wala mu wax ma wax ju ñaaw maa ngi lay ñaan nga may ko nga def ci xolam mu tuub te dellu ginnaaw rek tege ci yoon bi mu war a jaar képp koo xam ne it ñaaw na njort ci man maa ngi lay ñaan nga gindi ko te yéwé na lépp rek fi mu ne loolu it gisin wu xóot la ci at-taamul ma'al muxaalif maanaam ki nga xam ne da ngeen a bokkut gisin nga àgg ci di ko ñaanal suñu borom gindi ko te mënoon na koo ñaan leneen mënoon naa ñaan yàlla ab safaan wala yooyu waaye moom waxoon na ne laa yad'u ala zalimin te loolu ca la nekk te mosu ca jóg kon ki ne ci dëkk bi it jëflanteeg ki nga xam ne bokkuñu gisin lu mu war a bàyyi xel la waaye yittewoo julli juróom yi wala tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa xakim ku nekk Tuuba fonk julli juróom yi it ñu xam ne jumaa yi li muy bari bari ngir ñu di ci jullee moom lañ ko moom moo tax ñu def ko fi waaye ñu doon ay nit ñu tabee ñoo xam ne alal du leen fëkk alal du tax ñu fàtte si li leen tax a jóg wajaal yamini ka saxaabin fii saxaa maymunatin fii shiddatin wa fii raxaa sëñ bi yi muy wax ne moom la mel dafa bëgg ñu roy ci moom moo tax mu koy wax ne ko kat na nga def ma doon koo xam ne damay tabe ba raw sax aw nii rek lépp ci jamono ju ne waaye ni ma ko waxoon sànq junj ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu commerce ñu góorgóorlu seen kem kàttan ci lépp lu ñu def mu dëppoog njàngale lislaam yi wa rizqaha jaal artebal xalaali fi l usri wal yusri ala tawaali mooy lépp loo xam ne jëflante bu jëm ci wàllu riba la wala bu tegewu ci li lislaam daganal ñi nga xam ne ñoo fi yëngu di fi yaxantu it war nañ cee góorgóorlu seen kem kàttan ci di ko wattandiku xam ne maanaam quwa iqtisaadiya maanaam économie bi nekk Touba warta doon rek jumtuwaay boo xam ne mbirum àdduna rek ci lañ ko yemale waaye ki nekk commerçant bi nekk Touba war naa wute lool ak commerçant bi ne feneen ndax moom fii mu ne lu mu góor lu mu néew rek maanaam ñi fi yëngu ñëpp xam nañ ne barkeb sëñ bi moom fekk si na leen ci li ñu yëngu loolu nag ni ñu ko mën a delloo njukkal rek mooy ñu fexe ba tënku ci diine ndax loolu dong moo ko taxoon a bàyyi Mbàkke Bawol gi nga xam ne xajoon na fa te ay mbokkam ma fa nekkoon waaye li ko taxoon a ñëw fii mooy fu mu mën a rawalee pas-pasam fu mu mën a rawalee pas-pasu ñi àndoon ak moom fu mu mën a daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi waaye ñaan suñu borom it mu indil ko ay dëkkandoo yoo xam ne dëkkandoo yu jub la ñu doon waliye suq xayra xalaalin tayibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayibi ne ko nag képp koo xam ne junj ko ñoo xam ne bëggul ñu nekk ci dëkk bi moom ñii moom sëñ bi dafa junj ne bëggul ñu nekk ci dëkk bi
wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian is yarid képp koo xam ne taxoo koo jóg sàkku sa ngërëm taxu koo jóg saa bu ne toq ci dëkk bi dàqal ma ko mu jóge fi xam ngeen lii sëñ bi wax na ko nii ci Matlabul Fawzayni waaye junjoon na ko ci ca xissa boobu sëñ Basiru nettali ne am na bis mu woo ko ñuy wax sëñ Abdoulahi Jaw ne ko demal Daaru Salaam boo demee ña fa ne nee leen képp koo xam ne yàlla dong ko képp koo xam ne àddunaa ko taxoon a jóg na dem képp koo xam ne àllaaxiraa ko taxoon a jóg maanaam képp koo xam ne àdduna kese taxoon mu topp ma mën naa dem yeewi naa ko képp koo xam ne àllaaxira kese taxoon mu topp ma mën naa dem yeewi naa ko képp koo xam ne àdduna ak àllaaxira ñoo taxoon mu topp ma na dem yeewi naa ko képp koo xam ne yàlla doo nga tax nag mën naa toog moo tax fii mu ñaan ko ne ko képp koo xam ne sa jëmm képp taxu koo jóg maa ngi lay ñaan nga dàqal ma ko boobu mu ñëw fii ci dëkk bi wala takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian is yarid wax ko ne ko it képp kuy ab yàqkat na ko dàqal ci dëkk bi képp kuy ab defarkat na ko saxal ci dëkk bi wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi nga xam ne ki ci ko wal tasrifan la koy wax kii mu ne ko wal tudxil kii mu ne ko xaysu an maanaam kii na ko fi saxal kii moom na ko daal dàq ci saa si mu dem ñaanal na it waa Tuubaa ay ñaan yu bari xam ngeen sëñ bi ñaan na ci biir xasida gi ne ko ne suñ borom képp ku dëkk ci dëkk bi maa ngi la ñaan bu ko topp bàkkaar nga jégal ko ay bàkkaaram waxfir li kulli man biha xad sakana wa lillazi laha li xayrin rakina képp koo xam ne dafa dëkk wala mu ñëw fa ngir aw yiw maa ngi lay ñaan nga jéggal ko ay bàkkaaram ñaan ko it ne ko maa ngi mbooleem ku ne ci dëkk bi maa ngi la ñaan nga musal ñu najji nii rabbi wa ahla daari huna wa fi gadi min al akdaari àdduna ak àllaaxira maa ngi la ñaan nga musal ñu ba ñu mucc maag waa dëkk bi yépp yaa man ala an zawjatin wa an walad xot nii wa xot jamia ahli zalbalat yooyu yi ci sëñ bi wax bari na lool xot ni an cheytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama aulu mujj sax yim jël dénk ko suñu borom subhanahu wa taala mu boole ci dëkk bi ak waa dëkk bi nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad yim jël ne ko suñu borom dénk naa la ko ba faw abad ba faw maanaam abad mën naa firi abadan ba faw mën naa firit xëy na duniyaa muy daal gi baa gi muy bar sax alif gi muy àlaxira xëy na abad sax loolu rek lay mën a firi bu dul loolu tamit waaye wax ko ne ko daal yooyu yëpp dénk naa la ko teg naa ko sa loxo yow suñu borom loolu bi mu ko koy dénk booleel na ko ci dëkk bi booleel na ko ci waa dëkk bi xam ne it ñi fi dëkk faaw ay rëcc du leen mën a ñàkk tax mu ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan saa bu ñu defee naka sudul noonu it na nga ñu ko bu leen ko topp wala tuaxisna bi suuil adabi wa bi tajarrui wa kusri laibi fa innana wa in tajarrana fala narju siwaaka kun lana tafaddula wala tuaxisna bi kasratil fudul fi zahirin wa batinin wa bil guful képp ko saa boo xamee ne kat def nañ naka sudul noonu wala ñu mel ne ko xotti rëdd yi nga xam ne jéggi rëdd yi nga xam ne rëdd nga ko it xamal ne ak doomu aadama rek moo jàpp waa dëkk bi waaye amuñu kenn ku ñu yaakaar ku dul yow kon yow yàlla na nga jëflante ak ñoom ci sa yërmande yàlla na nga jëflante ak ñoom ci sa mbaax te bañ leen a topp ci li nga xam ne muy la mu ko waxoon ca matlabu shifaay ci ne ko rek wala humu habil lazi laa yanfa'uk maanaam yërmande googu ñoom buñ ci jotut seen dara lu baax te yow boo leen ko joxee yow du la wàññi dara ñaan ko ne ko it képp ku koy liggéeyal ci dëkk bi wala mu ko fi ziyaare si ñaan na suñu borom musal ko jéggal ko wa kullu man xadamani awzara fa najjihi waghfir lahu awzara ñaan ko it mboolem yi ñuy taxawal ci dëkk bi képp ku ci góorgóorlu na ko jéggal ay bàkkaaram képp ku ci jàpp yaa laafi al aswaai wal akdaari bil mustafa al fa kullu su an daari waghfir liman banaw binaaha rafi waghfir liman amarahum bihi jamia wali jamia man aanahum ala binaaha allazi bi fadlika ta'ala nga xam ne jumaa ji feeñ na ci waaye ñaan guy wéy la ndax ma ngi ko déparé woon ca kër gañ doon tabax jumaa ji feeñ na ci waaye lu wéy la bépp projet bu ñu yëkkati ci dëkk bi rek ku ci jàpp rek dugg nga ci biir ñaan googu waaye it ñaan na suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko mu musal mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ak mboolem jullit ñëpp rek ak fépp fu ñu mën a ne wasrif azaban naari an jumlati man bi yataallaqu min abnai zaman wa jumlati al ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wala ajanibi maa ngi lay ñaan kat nga musal ci sawara mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man ak jamono ju ñu mën a nekk mboolem ñi nga xam ne ñooy suñuy mbokki jullit moo xam suñuy jegeñaale lañ ci wàllu deret wala bokkuñu ci wàllu deret sax wala suñu mbokk sore na ñoom ñëpp maa ngi lay ñaan ak fu ñu mën a ne nga musal leen ci sawara kon yooyu yëpp nag mooy li nga xam ne kilifa yi moom lañ xam ba seen kem kàttan
ñu taxaw ci doon sàmm war may dëkk bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen daaw ci tabaski gi am na waxtaan wu am solo wu mu def ci di ci junj waa dëkk bi taxawaay bi ñu war a am ci biir dëkk bi jund ci ñetti mbir bu njëkk bi mooy ñaari mbir yoo xam ne yu ñu war a bàyyi xel la ci képp ku dëkk ci dëkk bi te mooy sàmm suñu diine ak sàmm suñu taalibe ñaari la wax sàmm suñu diine ak sàmm suñu taalibe ndax yooyu mooy base bi maanaam diine ji moo ñu dugal ci lislaam taalibe gi moo ñu boole ak sëriñ bi kon loolu lépp lu mu laaj ci jikko ak melokaan ñu sàmm ko ne ñaareel bi mooy ñaari warteef yoo xam ne képp ku dëkk ci dëkk bi war na koo bàyyi xel te mooy sàmm war may sëriñ bi ak sàmm war may dëkk bi ne ñetteel bi nag mooy ñaari xéewal wala ñaari tawféex yoo xam ne ñi dëkk ci dëkk bi am nañ ko te mooy tawféexi aju ci sëriñ bi ak tawféexi dëkk ak sëriñ bi te xam ngeen sëriñ bi dëkk ak moom rek bëri na ñoom lu mu ñaanal ci ay dëkkandoom gis ngeen bayit woowu ñu bind ci buntu kër gu mag gi rek duuri wa maa lixtira min jiraani naajiyatun min jaalibil xusraani ne mboolem ñi nga xam ne ñoo ay dëkkandoom dëgg-dëgg ñooñu suñ borom musal na leen ci sawara ngir loolu nag moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk suñ mbokki Baay Faal li mu leen dénk ñoom ñu di ci taxaw taxawaay bu rafet li mu leen dénk di weesuwul rek fàttali nit ñi li taxawal sëñ bi sañ ci dëkk bi loolu nag taxawaay bi ñu ci war a am ñun ñëpp rek mooy kenn ku ne ci dëkk bi nga gëm ne yow la ko sëñ bi digal yow yaa ko war a jot li ko dendal loolu bu ñu ko defee fi mu ne du ñu séentu sax kenn di ñëw di ñu jubbanti wala kenn di ñëw di ñu fàttali maanaam ndigal li kenn ku nekk rek na gëm ne moom lañ ko digal moo ko war a taxawee moo ci war a jiitu ñu xam ne digal lu individuel la doog a collectif maanaam lu kenn ku nekk war a def la mbooloo mi doog ko àndaat def ñu xam ne daal kenn wërtanik sax bañ Baay Faal ñëwoon na leen nii la waaye ku nekk da ngaa war a gëm ne ndigal loolu ñëpp la ko sëriñ bi digal ndax lu baax rek moo tax mu digal ñu ko te loolu it ñëpp ci lañ bokk. kon su ma doon tëj rek sëñ Abdou Lahad mel na ne waxtu wi ñu waxoon juróom minute su ma ko defee dina doy bi ci njëkk mooy képp ku bëgg a xam li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mën naa dellu ci xasida ak Matlabul Fawzayni loolu moom mooy li wér sëriñ bi li mu bëgg ci dëkk bi ni mu bëgg dëkk bi mel ko ni mu bëgg waa dëkk bi mel ko jikko yi mu bëggul ñu am ko képp ku dellu ci xasida ak Matlabul Fawzayni dina ko ci fekk. ñaareel bi mooy dinañ ci gisee it ne sëñ bi li ñuy wax théorie ak pratique day jiital pratique doo ko théoriser wala sax da leen di boole maanaam sëñ bi wuute na lool foofu ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon yaxal ci dëkk yi ñu bëggoon nga xam ne dañuy bind ay xalaat noonu rek waaye sëñ bi moom lii bi mu koy bind fekk na sax mu sañ ci dëkk bi ba noppi gis ngeen Masaalikul Jinaan gi nga xam ne ñu bari dañuy wax ne mooy gisuñu sëñ bi ci tasawuf bi mu koy def fekk na mu woote yooni ba am ay ñaari at ñetti at fekk na li sëñ ma Lamin di wax nan am ci ñi mu woote loon ay majaas yëpp am ci ñu nekk Mbàkke di def ay karamaat ay kii yu rëy mu doog a nekk di yaxal li nga xam ne moom la gis ci tasawuf xoqal bu kaw bi mu koy bind mi ngi fii ci Touba fekk na mu seexal ñu dul jeex xettali ñu dul jeex loolu day wane ne kon sëñ bi du koy toog noonu di yaxal rek waaye day li muy jëf dafa gën a fés li muy wax waaye it mënees na cee jàngatee ne xasida gi di Matlabul Fawzayni discours bi ci sëñ bi def ñaari wàllaam bu dee diggante sëriñ bi ak boromam da ko ciy ñaan ak di ko sant waaye bu dee diggante sëriñ bi ak njaboot gi nag da leen ciy digal ay ndigal yoo xam ne dañ ko war a jël def ko feuille de route ngir mën a jubbanti dëkk bi ba faaw. waaye it xam ngeen ne dëkk bi sëñ bi li mu koy bëgg li mu koy fonk-fonk juróom-ñaari at rek la fi ne juróom-ñaari at rek la ne ci dëkk bi mu fi génnee duggaatu fi lu dul keroog bi muy ñibbisi waaye danañ ci xamee ne bu ñu ko génnewutoon dëkk bi ak génne gi li ci juddoo kon tey jii Sénégal dana àgg fu sore ci mbaax ci njub ci diine Sénégal bu fekkoon Sëñ Tuubaa génne wuñ ko Tuubaa programme bi mu tegoon mu wéy ci te dara gàllankooru ko kon heure bii moom Sénégal leneen la ñuy wax ci wàllu diine ak wàllu jikko ndax anam bi mu ko doon defee it da ko doon déconcentré da doon décentralisé ndax xëy na Tuubaa la nekk di tarbiya waaye comme tarbiya ba gis ne mel nga ni mu bëgg mu roof la mboot yebal la ne la demal dellu fa nga jóge woon boo demee ba dëkk ba nga dëkkoon doo dugg ci dëkk bi da ngay dem ba jub leen sañ ci wet gi waaye diir bu gàtt nga fay def ñëpp fàq si ñoo fekk si la ndax li ngay indi duñ ko mën a muñ loolu bu ñu ko defoon diggante bu gàtt dëkk bi day mujj toj moo tax gis ngeen angoo xawma tubaab boobu ñëwoon doon def recherche ci sëñ bi bokk na ca rapport bi mu bindoon ne Ahmadou Bamba mi ñu gis daal buñ ci jugut yeneen Ahmadou Bamba lay créé ndax day mel ni sëñ bi ñëwutoon rek ngir defar nit ñi waaye da doon defar nit ñi ak leneen moo tax bi mu ne bërët mu defar ñu defar nit ñi moom mu wéy ci ab liggéeyam ndax liggéey bu mag bii mu liggéey woon sanc na Touba ba jóge fi doo ko dem liggéey kon am na leneen lu mu doon def waaye it waxtaan wi jàng sa ci jàngate it ne Touba bi wax dëgg gàllankoor nañ lool liggéeyu sëriñ bi nag lool sax li sëñ bi bëggoon moom Touba bi wax dëgg gàllankoor nañ ko ci lu bare
moo tax mujj gi xam ngeen daan na wax ne bokk na ci sama cet ñàkk a mën a toog Touba dafa jàngale alxuraan ak dafa jàng ak dafa yare ndax xam na ni génne gi ñu ko génne moom yàq na lu bari ci gisin mi mu amoon ak projet bi nga xam ne moom la amoon ci yar nit ñi donte suñ borom fay nag ku ci geneen anam nag. kon yooyu yëpp yu ñu war a bàyyi xel la taxawaay yooyu nag ngir ñu mën koo taxaw ñi dëkk ci dëkk bi ngir ñu mën a taxaw li leen ci war faaw ñu bàyyi xel lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax ci ay bëgg-bëgg yoo xam ne moom la wax ne moom la bëgg ci dëkk bi te mu nekk ci biir Matlabul Fawzayni waaye faaw it kenn ku nekk ci dëkk bi gëm ne lii maanaam ndigalul kenn la bu kenn gëm ne rek waa maam ci misaal jumaa ji waa Muxaddamatul Xidma ñoo koy taxaw ñoo ko war a jubbanti waaye ku ñëw ci jumaa ji sart yi ñu fi teg rek mën nga cee jaar da nga leen dimbale ñoom ci taxawaay bi ñu war a am tey di nga tënku ci ndigal li naka noonu Baay Faal yi nga xam ne ñoom lañ taxawloo ci dëkk bi ak beneen kuréel boo xam ne rek am na fu ko sëriñ bi liggéeyloo kenn ku nekk ku ne ci dëkk bi daa war a gëm ne moom ndigal li ci moom la déparé waaye it mboolem xéewal yi nga xam ne am na fi ak doole ji nga xam ne am na ci yoon wi war nañ cee xalaat suñ kem kattan ngir rek lépp lu mën a jëmmal dëkk bi ni ko sëriñ bi bëggee moo xam ci wàllu njàng la moo xam ci wàllu paj la moo xam ci wàllu sécurité la moo xam ci wàllu yee nit ñi surtout loolu ndax Touba ni mu demee léegi ci wàllu démographie ñii ñëw di sanc si ku ñëw day indaale jikkoom indi yaram bu ñëwee nag mën naa bañ a amee li ñuy woowee jikkoy waa Touba waaye dañoo war a xam ne rek l'islam diine jàngale la diine fàttali la kon wala fas naa fexe jàkka yeeg kilifa yeeg ku nekk gox bam ne mu def kem kàttanam ci di yee mbooloo mi di leen fàttali li ñu fi indi woon tey ak ëllëg ba ñu fi te mooy sàkku ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala loolu nag moom la kilifa yi xam ba Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoom ñëpp ak kilifa yoon yëpp kenn ku nekk kem kàttanam def na ci lam man ñu ñaan suñu borom mu fay leen yiwu bari ba tey jii Touba doon dëkk bi nga xam ne dëkk bu lislaam di ndamoo la dëkk bu lislaam di tiitaroo la dëkk bu lislaam di taaroo la loolu nag li leen ko may rek mooy yii sëriñ bi waxoon ne moom la bëgg ñu def ci seen kem kàttan am na geneen wet nag gu bokkut ak gii ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi xasida gi am na jaane fikri bu ci ne mooy lii ñu doon wax ci li ci sëñ bi dëxañ ci ay xalaat ak yu demee ni ki doon waaye am na nag beneen jaanib ruuxaani wala jaanib nuuraani wala irfaani bu ci nekk bu gën a xóot boo xam ne jàpp naa ne sax boobu moo taxoon mag ñi fonk dëgg ba daa ko jàng di ko jàngalu am na suñu mag ñi ñoo xam ne dañ daan wut sax ñu leen koy jàngal gis ngeen Cheikh Mouhamadou Mountakha ndigal li mu ci mujjee joxe ku ko mën a jàng bisu set ku ko mënul mu koy jàng ay bis gu ne ku ko mënul mu koy jàng weer wu ne loolu xalaat yi taxul muy wax dëgg la xalaat yi ci la bokk ngir nit ñi xam li ci ne waaye am na meneen mbóot mu ne ci biir nag moo xam ne murid yi nañ ko xool rek ñi ko ci xam nañ ko ñi ko ci xamul tamit nañ ko jël durus ko te xam ne am na suñ borom nangu na ko daal ci gàttal Matlabul Fawzayni suñu borom nangu na ko ni mu nangoo lépp lu sëñ bi bind moo tax yàlla nañu ko sëriñ bi suñ sëriñ bi yàlla nañu ko suñu borom fayal dolli ko ngërëm dolli ko tawféex li mu bëggoon te daan ci sonn fii bi mu fiy ñëw metti woon na lool ci moom mu daj fi lu ne ngir bëggoon a jëmmal diine ak lu ci aju rek yàlla na ko suñu borom defal ci loolu lu kawe njortam dolli ay mayam dolli ay darajaam dolli ay maqaamam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma di jéggalu ci kàddu yi xam naa lu ci dëng rek ci man la lu ci jubit ñoom lu jub rek lañu bëggoon ku ko wax maa ngi jéggalu bu baax fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما